aousubillahi mina seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci biti réew ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di ñaanal bu baax liggéey akonam bi di sëriñ Amdi Khady Fall di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem taalib yëpp mbokk yi bu ngeen gisee jotaay bi xam ne ñi ngi waaj bis boo xam ne bis bu am solo la muy bisu journée culturelle et sociale sant maam Cheikh Ibrahima Fall di amee fële nga xamante ni mooy Taïba Mbaye di samedi le 27 décembre 2025 kii organisé bis bi di Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Abdourahim Fall yaa salaam bis bi nag ren di 4e édition waaye bis bi xam ngeen ne da ko tuddee dara jaale ko ki nga xam ne mooy koo xam ne doy na sëkk rek ñu ne mook maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ñoo bokk lépp muy maam Saliou Fall loolu nag moo waral tey sëñ Cheikhouna ñu fas yéene waxtaane maam Saliou Fall mooy kan ak dundam loolu moo tax suñu kilifa yu baax yi daje fi tey di nuyu bu baax Serigne Aliou Badara Fall moom Serigne Dame Saliou Fall moom Serigne Dame moom maam Saliou Fall ñëw fi teewal fi mboolem waa kër maam Saliou Fall yëpp ci ndigalu sëñ Assane Moodu maam Fall di ko siyaar baax di ko ñaanal suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko waaye mu feggoog tamit suñu magum murit koo xam ne man duma ko tuddee conférencier dama koy tuddee historien koo xam ne dañoo war di gëstu ci moom muy Baye Moustapha Seck Baye Fall di jottali kàddu sëriñ bi waxtu wu jot ci ndigal soññeekat la waaye ñu feggoo tamit ak sëriñ Mbaye Fall mi nga xam ne moom tamit ci njaboot gi la bokk waaye kon dañuy jël kàddu gi jox ko sëriñ Aliou Badara mu nuyoo jottali kàdduk sëriñ bi waaye tamit ñu jox Baye Moussa su ko defee mu dugg ci cosaanul mu dugg ci maam Saliou Fall cosaanam ndax Baye Moussa damay dégg nga naan loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam boo sàgganee ñu wan la ab safaanam moo tax nag tey dañoo bëgg a xam kan mooy maam Saliou Fall xam naa sëriñ Aliou Badara Fall la ñuy jox mu nuyoo su ko defee ñu doog a tàbbi ci biir waxtaan wi jërëjëf. aouzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim rabbi aouzu bika min amasati sayatin wa aouzu bika rabbi an yaxduruni rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi sant yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ci tawféex jim ñu defal ci jotaay bi nga xam ni jotaayub lislaam la ndax jotaay la boo xam ni dañu ciy jëmmal liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall ak moom mooy kan te Cheikh Ibrahima Fall jotaayam mooy jotaayub Serigne Touba te Serigne Touba léppam mooy lislaam ju rafet kon ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi ak auditrices yi jàkkaarloo ak ñun ak ñi ñuy déglu di jiital nag ci suñuy kàddu ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké te di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wérug yaram ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba Khadimul Moustapha sëriñam bi waaye maamam ji mu defe ko nu kawe njortam noonu it lañu koy ñaanale sunu jàmbaar ju tedd ji muy sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ni mooy borom jotaay bii noo ngi sàkku ci mbooleem koo xam ni image bi say ba tege na ci wala son bi tàbbi ci say nopp nga ñaanal ñu ko mu yàgg fi lool te ànd ak wérug yaram ak mbooleem njaboot gi mu bokkal ci kër Cheikh Ibrahima Fall te mooy taalibe yi ak bokki deret yëpp ñoo ngi nuyu sëriñ Assane Fall moom sëñ Modou maam mi nga xam ne moo toogee jotaayub maam Saliou Fall ñi ngi koy nuyu te di ko ziyaare te di ko ñaanal loolu ñuy sàkku ci sëriñ Amdi Khady Fall ñoo ngi koy sàkkul ci mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi dégg mbaaj ñu di ñu gis ñu ñaanal ñu ko mu yàgg fi te ànd ak wér waaye nag di ziyaare tamit sëriñ Fallou Fall moom sëñ Dame Abdourahmane Saliou suñu kilifa di nuyu itam sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër gii di xalifab sëriñ Abdourahim moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom sunu maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi siyaare sëriñ Cheikh di beral nag nuyoo ak ziyaar ak ay ki ñaan jéemale ko ci sëriñ Cheikhouna Fall mii ñu gën a miin ci sëriñ Cheikhouna yaa salaam ndax ab taxawaayam ci kër maamam rafet na lool te matale na
ndax ku ne xam na ni lii bi mu ko dooree ak tey lim ci jànkonteel ci ay coona bari na yaatu na waaye nag ku bëgg lu baax faaw nga nangoo sonn loolu sëriñ bi ne fadaatan waraxatan lan yushira saxsan araada an yanaala mushira loxoy neen akum nooflaay jëmm ju bëgg dara du ko tànn te ku ne xam ne ni ngërëm nag muy ngërëmul yàlla dees koy wut boo ko bëggee te wutiin wi nag mënta yomb sëñ Tuubaa sax nee na nabaxtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara riddan mu abada ne dama leen di yee ci ngeen xam ni ngërëmul yàlla lii ma dappatoo njëkkus ma di ko am ci ab coono bu tara laa nekkoon kon ku bëgg ca lu baax loolee faw nga tegoo ab coono day mel nag loolu moo ko sóob ci muy góorgóorlu ci dox ngir xeñtu ngërëmul Cheikh Ibra Fall maamam ak wane nag ab liggéeyam waaye day mel ne nag mu jaar ko ci jaaruwaay bi nga xam ni mooy tax li ngay wut nga mën koo am ndax laa tafaloo shay'an bi xayri isnin fal isnu shartun fii xabooli shahni bu leen def dara ci lu dul ndigal ndax ndigal mooy sart bii tax jëf ci ñu mën koo nangu ba mu xamee loolu nag moo tax bis bii nga xam ni da koy amal ci at mu ne bu dellusee bi nga xamee ni baayam bu baax bi waaye di maamam di Cheikh Ibra Fall ne moo fi ne muy Sëñ Amdi Xadi Fall nga xam ne ku ne xam na ni léppam maanaam ci ndigal lay tënku ci dëggu lay tënku ci aw yoon lay jaar bi mu demee ba yegsee ci moom it mu def na mu daan def dem ca moom sàkku ci moom ndigal leeral ko it bis bii muy amal waaye yàlla dogal nag Sëñ Amdi Xadi Fall yeesalaat ndigal loolee jox ko ci ndigal wax ko ne ko na ko yaatal loolu nag tax na mu yàkkaliwaat ko ngir bëgg ñëpp jariñu ci ndax njariñ lu ci nekkoon it daa dolliku loolee nag kon ñi nga xamal ñëpp ni ndigal loolu rek mooñ ci sóob ñun ñëpp ndax bu ñu ci xamutoon ndigal lu ci sëriñ bi joxe amut kenn ci ñun koo xam da nga dox jëm ci ndax li suñu lépp ñu ngi ko tënk ci wut yàlla te jaar ko ci buntub Cheikh Ibra Fall bu yaatu bi te loolee bala nga ko mën a am ci ndigal rek lay jaar kon ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen xamal ni bi ñuy ñëwit nag sëriñ bi sëñ Asan mi nga xam ni dañoo tudde bis bii maam Saliou Fall daf ñoo yebal ñun ñii di ay dongaam ma ànd ak sama sët bii di sëñ Mbay moom sëñ Modou Fall moom sëñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Saliou ñu ñëw teewal ko fii waaye ak sëriñ Moustapha Seck mi nga xam ni moom dafa nekk koo xam ni ku polyvalent la kër Cheikh Ibra Fall ko bokk am na nag fu muy soy ndigalam ma ngay bàyyikoo ci sëriñ Amdi Xadi Fall di kër Sërif Asan waaye nag kenn ku nekk ci kër Cheikh Ibra Fall maanaam mi ngi bay ci moom waar wa nga xam ni moom la ca war a bay ni nga ko waxee léegi xam ci yoon wi loo xam ni ku ñu war a déglu la ku ñu war a taataan la ndax meew mi muy xelli teey na te neex na kon ñu wàcc foofu suñu kàddu ba jotaay bi agsiwaat waa kay jërëjëf sëñ Alioune Badara nuyoo boobu jotale na yaakaar naa ne léemul nga ñu jotaay bi ngir ñu xam fi ñuy mën a jaar ci waxtaan bi kon xam naa dañuy jox sëñ Bay mu nuyoo ak ñi ñuy seetaan su ko defee ñu jox Baye Moussa ñu tàmbali waxtaan bi incha allah. bismillahi arrahmani irrahim yaa man yulayinul hadida layini xalbi wa kuffa xanhu kulla darani ajib bijaayil mustafa al muntaxibi sayidi kulli hajimin wa haribi muhammadun salili abdillahi siraji kulli habidin awaahi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ñu ngi nuyób lislaam di giima góorgóorlu ci sellal ko lool nag ndax di jàpp ne nit ñu baax ñëpp danañ ci jot la waral loolu nag dañuy kàddu lii ci nuyoo bu jot bi ci jaari ci fépp fu mu war a jaari ñu jàpp ne melal na ko melokaan woowu fu waaye toll rek am nga ci sab cër kon du soxla woo jaaraat la nga xam ne moom la ñuy ubbee am nuyoo mooy nag di ñaanalaat sëriñ Seexuna Faal yaa salaam la ñuy wax ne dàgga wala tool boo xam ne bu booyee ñëpp xiif wala dàgga joo xam ne bu lakkee ñëpp tumuraanki képp ku defi xitteem ci xaar dàgga joojee wala mu dëgëral ak laxasaayam ci bay tool boobee képp kuy jëfandikoo ca tool ba war nga ne ko waaw góor war nga ne ko jaajëf tey tool boobee mooy
lislaam rek mën nañ ko tuddee lislaam bu gënee jege nag dañ koy tuddee ak murid bu delsee ci ñun nag muy ak Mbaye Fall lépp nag sëriñ Cheikhouna yaa salaam itteem ak am xëyam ak ngontam wane liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine liggéey bu toll noonu nag ku ko waajal ba mu sell ñëpp xam ne liggéey baa ngi ñëw mu ne la kaay bokk ci loo tële sant nit war nga ne ko jaajëf te loolee lañu ca boole. kon nag daf ñoo boole ak suñu maam Seydina Aliou Fall mii teewal fi Serigne Assane moom Serigne Modou maam mi nga xam ne moo teewaayu moo toogaayu maam Saneho Fall mi nga xam ne Serigne Cheikhouna dakk bëggug maam Cheikh Ibra moo tax mu tudde bis bi maam Saliou kon bu doon ab dànn jam na Serigne Assane moomee nag moo fi yebal Seydina Aliou mii boole woon kooku mbokkam Serigne Abdoulaat ak seen donga bii di leen gunge si ci waxtaan wi ni mu ko bëggee ñu bëggee ko ni yàlla nañu ko suñ borom defee la noonu nii insha allahu rabbal alamin. jërëjëf sëñ Mbaye kàddu yi am na solo loolu nuyoo bi jotale na Baye Moussa ñu ngi lay nuyuwaat baax te di la ziar tey nag ñu fas yéene waxtaanee maam Saliou Fall xam naa boo nuyoo nga tàmbali waxtaan wi rek su ko defee ñu xam kan mooy maam Saliou Fall cosaanam fan la bawoo moog maam Sirwaye Fall ñoo bokk lépp. su ko defee nag ñu doog a ñëwaat nag ci ki nga xam ne mooy maam Birane Gane Fall mi nga xam ne mooy maami Sëñ Amdi Khady Fall nga xam ne moom it bokk na ci ñi nga xam ne Serigne Cheikhouna Fall tudd na ko bis bii waaye ñi ngi siyaar baax tey nuyu nag Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Sëñ Abdourahim Fall mi nga xam ne mooy kilifa ak Sëñ Cheikhouna Fall ñu ngi koy siyaar baax ak mboolem waa kër Sëñ Abdourahim Fall gépp rek ak mboolem taalibe yi Baye Moussa boo nuyoo ñu tàbbi ci waxtaan wi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim waman biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila nasartani fa innaka nasir maawta ay bi innaka albasir summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil hasana yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati mu ujuri kasiri amin rajawna ila naar fall li jannati kawsara sharifun karimun inda tuuba wa kawsara assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi biirum réew ak bitim réew góor ak jigéen mag ak ndaw seenu taalibe di mbokkum taalibe ci ñi ci des Moustapha Seck Mbaye Fam si Amdi Khady Fall moo leen di nuyu ni ko sang bii nga xam te moo fi dem nekk représentant xalifa généralu Baye Fall tey di sëñ Aliou Fall di magum jitaay bii di kilifa jitaay bi ni mu ko waxee léegi nu di nuyu rek ci turu sëriñ Amdi Khady Fall ci ab nuyoom ci mbooleem askan wi te askan wi mooy koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ci nga ak cantam ak ngërëmam ak ñaanam ni ko sang yu tedd yi waxe léegi jar na baamu ndax fa sakir fa ina zikra tan fa ul mu'minina di ñaanal Seydi Sadat Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi lool nag te wér ci ndigul suñu Amdi Khady Fall te moom it mu yàgg fi te wér di nuyoo tey siyaare itam sëñ Cheikh Baye Góor mii borom kër gii te doon ko baax lool nag te yoonu maam rek yitteel ko waaye nag Seydina Aliou di leen yóbbante am nuyoo ci sëñ Assane mi nga xamante ni moo fi maam Saliou Fall mi nga xamante ni mooy caabi buntu bu yoon wi maam Saliou Fall nag moom maam si Ibrahima Fall biirub loxo la ak bitib loxo dara mënu cee dem bàyyi morom ja ndax li nga laaj ne kan mooy maam Saliou Fall xanaa lu naqaree xam ndax maam Saliou Fall géej la te géej soo ca tàbbee soo fekkee ndox ma mooy la la yitteel
foofa yem ak xuus fu ko gën a xóot gën koo lëgg ngi ci biir géej yaa fa yeggul te maam Salif Fall di géej su fekkee jën yaat moo la yitteel jën woo ci jàpp bu ko gën a rëy ëpp ko fopp nga biir géej yaa ko gisut te maam Salif Fall di géej xanaa wax ci leen ci xam ndax ka ko jox ndono fa ndono la jógee mooy yàlla kenn waxul ne aarifoona laahu ñi xam yàlla kenn du ko wax aarifoona billaahi la ñuy wax ñi xam ci yàlla dara kon nag maam Salif Fall ñi xam ci suñ Salif Fall dara rek la ñuy wax li ñu ci tàbbee mooy moom day muy maam Salif Fall bi mu ñëw jamono booba Sénégal ñu ngi fonk nit ak di valoriser nit ci ñaari askan yi mu bàyyi ko askanu néegum ndey ak askanu néegum baay maam Salif Fall nag ñaari askan yi gën a fort ci Sénégal yiñ daan askane nit di ci valoriser nit ëpp valeur ci Sénégal ci la bàyyi ko ndax daa doon gërmi war a moom Kajoor war a moom Bawol war a doon dameel teeñ ngër mi googi mu doon ko ci maam Amadou Fall Rokhaya ci la ko donne kon maam Salif Fall ci biir l'islam yi nga xamante moom xaqiiqa la waaye ca aada ji de moom gërmi la mu daal di dooni doomi soxna yi nga xamante ni gërmi yee fi nekkan ak sëriñ si doomi soxna joojee tam mu doon na ko ci maam Seynabou Njaay ca njare wàq ñuy ay doomi soxna nga xam ne ñoom itam maam Seynabou Njaay ak njare wàq bi alquranul karim duggee ci réew mi Sénégal ñi jëkk a jot ci alquranul karim ci lañu ñi jëkk a jot ci shariatul mutahara ak haqiqatul munawwara bi Cheikh Mamadou Mountakha yu wér ya ca lañu ba képp ku ñu mos ni waa njaree nga ci sa kaw foo xam ku la ñaanal di nga fa dem maam Salif Fall nag doon doomi soxna googee namp ko ci maam Seynabou Njaay waajuram wu jigéen waaye mu doon gërmi gu war a moom Kajoor war a doon Bawol doon ko ci maam Amadou Fall Rokhaya moom foofu la ay cosaanam tàmbalee moom nag moom maam Salif Fall li ko indi njare wàqi mooy maamam faloon na damel Kajoor muy Mandeset Fall boo demee pëleen déddu guy Mandeset a nga fa maam Mandeset moomee nag moo tax Seyna Aliou damay wax ni na ko ñëpp déggit ni njobootu maam Salif Fall gi ak njobootu maam si Ibrahima Fall gi duñu ay ceddo ndax ak ceddo jikko la yéen ay gërmi ngeen te ak ngërmi ay siddit la ak deret jikkoy ceddo ja nag ba mu rëccee ba ngeen ko tegee ci suuf ak bi maam si Ibrahima Fall di ñëw mat na 4 téeméeri at kon loolu set na wecc ndax seen maam Biraan Njabil mi ngeen askanoo laata moo ñëw seen maama dem Fuuta jàng alxuraan muy maama Ndesit bi maama Ndesit Fall wàcc liggéey bàyyi fi ñaar doom muy maam Biraan Njabi moom mi ak maam Yori Njabi léegi nag maam Biraan Njabi nag moo dem Fuuta jàng alxuraan ba mu jàng alxuraan ba noppi nag ñibbisi bi mu déet see plein déeddu googi ba mu fa dalee bind na fa fanweeri kaamil alxuraan waxuma jàng bind laa wax fanweeri kaamil alxuraan doog faa jóge nag ñibbisi Kajoor fee ca Kajoor la waaye mu jóge ñibbisi nag Njabi Faal fi ne Njabi Faal ñaari pàcc la benn pàcc bi féete nee bëj gànnaar fa la ceddo ya dëkk pàcc bi féete bët siin ci la sëriñ sa dëkk léegi bi seen maam ñëwee nag di jàngale alquran moom maam Biraan Njabi bokk ak maam Yoro Njabi génn kër ndax seen kër woy jura di këru ceddo bu xëyee di jàngale alquranul karim fajar taalu fajar
maam Yoro Njabi ma nga xam daa wuti woon nguur moom itam géwël ya di ko tëggal ay junjung su timis jotee maam Birane Njabi mii seen maam taal taalub jàngub timis maam Yoro Njabi tam moom tam géwël yi di ko tëggal ay junjung yi nga xamante ni moom lañ koy tërale mu xëy nag ne ko te maam Birane a mag li tax nag askanu paalin wii seen worma ji yàgg na ci yéen ku magi nit benn bis kepp da ko koy wormaale ba mu mel ni woy jurama maam Yoro Njabi wax maam Birane Njabi ni ko yoway sama mag te kër gi kërug péey la miin nañ ko ci péey ak ceddo ba noppi te yow alxuraan nga yor te bu ngoon jotee sama dag yi dañuy dem ci xari jàmbur yi rey ci ñu togg ci cere yàpp yow sa dongo yi yutti mbuum ñu togg cere mbuum te nga yëg ni sama dag yi cere yàpp ñu togg maanaam léwul sirlul te yow da ngaa bëgg sa dongo yi di dunde loolu leew ak lu sell nga gis naa ngay karkalal sa dongo yi ne bu ñu reese ci sama cere yàpp ji te loolu yombul kon nag xam nga nu nay def mën ko xaate mën ko yow sama mag seetal ci Njabi Faal foo bëgg ñu dagg la fa kër mën ko wet gi féete ba siin ñu daal di ko daggal ci wet gi féete ba siin mu tudde ko jëppal fii boo demee Njabi Faal nit andi jëppal ñun la jëppal a ngi nii fa la sëriñ te dëkk ba ñu ko sañ ci li jëppal nag ca la ñu sàkkataale ak garab gu ñuy wax ak sànqaay gi nga sëñ Tuubaa boo ñëwee ngaabu am na fi ngaabu sànqaay ak garab la sëñ Tuubaa daa ci wér di bind maam Birane Njabi nag sànqaay googu ñu sàkkatewaale ci këram su xëyee ci lay wiiru di jàng alxuraan di jàngale alxuraan ku dem ci këru ceddo ga mu cosaanoo woon fekk fa rakkam boo ne ani Birane mu ne mu nga ca sànqaay gee di jàng alxuraan ak jàngale alxuraan loolu moo waral Birane Njabi sànqaay waaye nag leeral naa nag ba tàyyi nag nit du dëgër bopp ci mbir du Birane Njabi du Birane Njabi nga ca ngaayit nag déedéet garabu sànqaay gëmu daan wéeru di jàng alxuraan ak jàngale alxuraan ndax cosaanam mooy alxuraanu karim mooy Birane Njabi mu nga ca sànqaay gi di jàngale alxuraan kon ceddo ko rot na ba yàgg maam Birane Njabi moomee nag ba mu demee ba mët a jël soxna la wax la ni man seexlu naa ceddo gi te askanu paalin wi yàgg nañ ca ceddo gi ndax aw askan fanweeri damil bu ci génnee ak nangam ka askan wa maanaam man dinañu ci ak ceddo jëli leen ci du yomb te man tàbbi naa ci lislaam ba noppi kon maanaam suuxat sama njaboot ak ñu bañ a doon adaptable ma nga xam te ni lislaam day doo ñu saxal sama askan ci lislaam kon damay dem nag ci nit yi diini islam da ay doomi soxna ci la ñëwee nag njare wàqi jël fa soxna suñu wax maam Saar Njaay maam Saar Njaay mu indi ko Njabi Faal mu am ca doom du mel moom dong waaye li fi askan wi sosoo laay wax mu am ca doom ji wax maam Amar Faal ñi mooy Amar Faalum Saar Njaay du Sayar Njaay nag Saar Njaay maam Amar Faal Saar Njaay moom i wuy juram jàngal ko alquraanul karim jàngal ko shariatu mutaharatu jàngal ko xaqiqatul munawara ba mu mën a jël soxna mu ne ko bolaal ci ceddo gi bàyyi fi waa Paaleen ndax seteguñu ci diine mu daal ñëwaat njare wàqi jël fa soxna moom itam yóbbu ko Njabi Faal muy maam Roqaya Njaay maam Roqaya Njaay mu indi ko Njabi Faal am ca maam Ahmadou Faal Roqaya kon gi nga nañu soree ceddo gi léegi maam Ahmadou Faal Roqayaat jóge njare wàq di doomi soxna maamam jeetam di doomi soxna kon ñu ngay effacé lale moom tam maam Ahmadou Faal Roqaya ñu jàngal ko maam baayam jàngal ko alquran jàngal ko shariatu jàngal ko aqiqatu ba noppi ne ko nag kon dangaa mat a jël soxna dellul sa kër maam muy njare wàqi di sa kër ndijaay itam di njare wàqi ndax da caa maamoon ndijaay yooja ba mu ñëwee nag ci kër ndijaayam jël fa nag maam Seynabu Njaay waaye ba mu ko jëlee nag da ko yóbbul njare wàqi da ko yóbbul Njabi Faal njare wàqi la nekk ak moom tuxuut ba ni mu wàcc liggéey boo demee armée la baa nga ci digg pénc ma maam Amadou Faal Roqaya ba mu fa yoree nag maam Seynabu Njaay daal di ci taawloo maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina
daal di ko tudde ndijaayam ju ñuy wax maam Yibra Ngoone Njaay maam si Ibrahima Fall Ibrahima moo di ndi xarum tuddam Yibra Ngoone Njaay lañ ko tudde tegaat ca rakkam ju baax ju tedd ji ñuy waxtaane tey maam Saliou Fall mu tudde ko maam Salihu Asta Njaay janeen ndijaayam moom tam Salihu moo di ndi xarum tuddam suñu nopp nun ñëpp ba loola amee nag li dal gaa ñu baax ñëpp di leen dal di feeñal baatin di feeñal ak mat di feeñal loo xam ne xamuñu koon ci njaboot gone Kajoor xamuñu koon ci nag ci njabootu njàmbur muy loo xamante ni seen diggante ak seen borom la mel ni coow la teel a bari leen ni gis ci ñoom lu ñu xamul te wolof moom su gisee ci yow lu mu xamul nu mu lay tudde dof rek ndax ma faal moo tax muy doom dof laa am def lu ma ci doon dof am def xam nga sëñ Aliou foo fekk dof ñaar rek koy dof majnuun mooy dof bi nga xam ni dañu koo wàññi majzuub mooy dof bi nga xam ne dañu koo yokk dof moom ku ñu yokk ku ñu wàññi rek la ñu yokk leen nag te Kajoor yëgu ñu dañ leen a yokk waaye nag seen ndey nag maam Seynabou Ndiaye nag xam na ni ñii dañ leen a yokk mu dem ci maam Amadou Fall Roqee ne ko dama bëgg Ibrahima mii Ibra Ngoone mii muy maam Ibrahima Fall nga may ma di ko wooyee yab sa xànc mu takk sa mat nga xam ne matum lislaam mépp maam Seydou Fall takk na ko yab sa xànc mu takk sa mat mu ne ko may naa la ko mu di ko wooyee yab sa xànc di loolu ko indi tur ndeyam moo ko tuddee ni xam naa sama doom ji ni mu cax Kajoor ni matum lislaam mépp sama doom ji ne ko mos a takk def ko muy wenn say mooy yab sa moo tax bi Sëñ Tuubaa waxee ni na sa ali islaam inda xurbati la dal jasaa'iri mën ni turbati nu si ali nuuru lisaani wal kitaab asmaani xidmati la da awlu kitaab kon takk na matum lislaam ndax leeru lislaam a guddi ni gépp kii mu taxaw muy Sëñ Tuubaa takk na ko mu ne ko dama bëgg Saalihu Asta Njaay mii di Saliou Fall nga may ma di ko wooye bàkkuta ndax mi ngi fekk magam mbër yu mag yaa ngi fi bàkkuta nag mooy mbër mu ndaw moo xam ni ba daanante ba génne wénkéer ñu ni mbër yi kii moo ci man mooy champion bi mbër mu ndaw ma ñëw dëkk ko yëkkate ko teg ko ci suuf jóg samp am dëndam te kenn dootu ko fil mu tàllal loxoom ndijoor kenn wuyul mu tàllal càmmoñ kenn wuyuwul mu wëlbati ko tàllal loxoom saw mu tàllal ko penk kenn wuyuwul mu samp am dëndam te kenn du ko fil nga xam ni mbër mu mag moom Saliou Fall fil sab samp nga ni ko bëriwu maa yow te bu sampee kenn du ko fil ndax ku mu ci bëreel bu la yëkkati na teg ci suuf kon ñu ni mbër mu ndaw mii kat mbër mu ndaw la waaye tëna ndax mbër yu mag yi kenn ñimeetu ko ci loolu mooy bàkku te mbër mu ndaw nga xam ne bàkku na bàkku mbër moo xam ni daa të bàkku kuta waaw mooy bàkku kuta mbër mu të moo xam ne aw bàkkam kenn dootu ko song moom moo tax géwél yi dañ daan tëgg su loolu amee nag mu yëkkati ay loxoom nag ca kaw nag bu yëkkatee loxoom ca kaw ni tur ñu tëggal ko bàkkuta mbër mu ndaw ñu ne tëggal bàkkuta mbër mu ndaw bàkkuta mbër mu ndaw maam Saliou Fall yëkkati ñaar loxoom kenn du ko tàllal loxo kooka nag ba loola amee mu nekk ak magam maam Cheikh Ibrahima Fall dem nañu Tayba fa lañu jàng nañ fa alquran waaw Tayba juróom-ñaari Tayba la Tayba Ndakaar am na fa Tayba mutt fa am na fa Tayba xay am na fa Tayba kalom am na fa ba mu juróom-ñaari Tayba fa la maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall fa lañu jàng alquran fa la ñu jàng itam ndax Tayba da doon université bu mag ca la ñu jàng mboolem xeeti xam-xam shariatu ak aqiqatu ba ñu jàngee ba suñu ëll wa mat nag ba ñu dellusi nag ci seeni wayjur lii may wax nag maam Saliou Fall moo ko suñ mot sekk ca kees mu ñu daa ko ma sekku cuub moo wax ma ko moom maam Saliou Fall la muritu mag la
munoo toog ci Madina Fall mu ni ma Moustapha man ko Fall mu lii ma lay wax maam Saliou Fall ma ko wax ndax moom laa muritu moo wax ni bi nga xamante ni ku baax ki ak feeñam jot na ci jamono ne maam Saliou Fall génn ku baax ki di borom Tuubaa Xaadimu Rasuul feeñu ko ni ko Saalihu mu ne ko Mbàkke mu ne ko naam mu ne ko boo demee ana Ibra Fall mu ne ko mu nga fa kon bañu xamante yàgg na Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa du fii la ñu xamante dañu am lu ñu diggee woon ba dig ba jotee nag ku baax maam Saliou Fall maam Cheikh Ibra Fall ñëw jamono Sëñ Tuubaa ñëw jamono ñu war a gindi ko war a ànd liggéey ba mu ni maam Saliou Fall nag ana nag Ibra Fall mu ne ko mu nga fa mu ne ko boo demee nee ko sëñ Bamba sa waaja nuyu na la kon nga rek ga yàgg na boo demee nee ko nuyu na la sëñ Mat Sekk ni na ma maam Saliou Fall ne ba mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra Fall nee du koo dóor da ko pes rek wan ko ginnaaw xam ne yéen bu diis dikk na nee na maam Saliou Fall delluwaat ba mu demaate ci àll ba ko baax ke feeñuwaat ko ni ko Saalihu mu ne ko Mbàkke mu ne ko naam mu ne ko ana Ibra Fall wax nga ko la ma waxaan mu ne ko waaw ana lu mu wax mu ne ko dama dóor rek wan ma ginnaaw de mu ne ko nee ko Ahmadou Mbàkke sa waa ji nuyu na la de nee ba mu delloo waxaat ko mu defaat na mu defan nee na ma ni ko Ibrahima mu ne jëtut taxaw ne naam booba noonu la ñuy wuyoo mu ne ko ki ma gis day Ahmadou Mbàkke sa waaja te kii ma gis di ku jëkk ci moom jëkk muy ko ci jëkk-jëkk jooju ngay dégg te kenn bëggut a jiitu kilifaam te yow sama kilifa kon maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina muy buntu yoonu murit waaye caabi ji ko ubbi mooy maam Saliou Fall néeg bu ne am na caabi te la daal di nag ñëw ci borom Tuubaa jox ko boppam tàmbali liggéey ñu ni Ibra Ngóone day muy Cheikh Ibrahima Fall ndax Sëñ Tuubaa boo ñëwee boo nii diw laa tudd day si turu cosaan la ñun Ibra Ngóone mu ni Ibrahima muy Cheikh Ibrahima Fall ñoom moom Bamba ji na waaw Bamba ji na loolu ku jébbu dañaa diw dafa Bamba ji ba nga xamante ni nag maam si Ibrahima Fall Bamba ji na maam Saliou Fall des fa diir bu gàtt la toog moom itam maam Seynabou Ndiaye seen wujur nekk ca teen ba di root te doonoon jigéen joo xam ni jigéen ju farlu la doon jigéen joo xam ni jigéen ju sell la doon jigéen joo xam ni jigéen ju am positif la doon jigéen ju nangu ndigal am ñaari doom yu góor kepp mu nekk ca teen bay root maam Saliou Fall fekk ko fa ne ko sama ndey maa ngi ñëw seeti sama mag ju baax ja fu mu nekk naa ko fekk daal ni wëriñ won leen ginnaaw maam Seynabou Ndiaye daal di baag ba mu yoroon ci biir te jutu ko jukki mu dénk ko jeeg ji ñu téel ko mu ni wëriñ di ko dabe ko bëgg a wax ak moom jeeg ba mu ko dawee rek la jeeg jëpp reetaan ñu daal di relle ñu ne keng ñu ne doom ju mag ja dof na doom ju ndaw ja dof na fekke na ko ñu daal di wax ne waaw liñ naan liggéeyum nday añub doom lu muy jariñ ak Seynabou Ndiaye ñoom noonu la ñuy waxee ndax seen nawle woon seen natt nga woon Seynabou Ndiaye li mu sonn ci àdduna ak li mu sonnal borom këram ak ni mu nangul borom këram amewu ci dul ñaari doomam yi dof nañu dem loolu nag moo waral bi Bamba ji demee ba ñëpp wuy ji ñoom ñoo ñee seen i doom wuy si topp ci maam Cheikh Fall topp ci maam Saliou Fall moo tax ba si Moussa Kayam de wax naan jaaraama maam jaara ko am jaaraama yaa ko sa doom mari kiraama moo tax mu naan waaw jaaraama maam Seynabou Ndiaye li soxna jaara yor di jaay yaa ca musal waa njare Ndiaye ña la doon ree kon xam nga kon ŋàññi nañu ko kon soo ŋàññi rot na yaa texe mooy am li nga doon wut maam Saliou Fall moomee nag daal di ñëw liggéeyal ku baax ki ni ko borom magam di liggéeyal ba maam Cheikh Ibrahima Fall am ngërëm lu borom Touba Xaadimu Rasuul maam Saliou Fall am ngërëm lu borom Touba Xaadimu Rasuul daal di jël maam Saliou Fall nag
ni ko demal nga ànd ak sa mag ngeen liggéey mu am ngërëmul borom Tuubaa Xaadimu Rasuul am ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall maam Salif Fall moomee nag moom la sëtam bu baax bii tuddi bisam bii tey muy sëriñ Cheikhouna Fall monsieur Abdou Rahim Fall yaa salaam monsieur Moudou Moustapha Fall kon sëñ Bada bis bu am importance la te ni nga waxee ni ku baax ki laa taqtuloo saytan bi xëyri isni laa taqtuloo saytan bi xëyri isni moom itam am na ci ndigalu sëriñ bi ndax keroog ba mu ñëwee di ci jël si ndigal fi ne dañuy wax laaj ndigal tax dëgg la waaye jël si la ndax ndigal jëmm la yoo xam ne boo ko jël see buñ la ko joxee nga doxal buñ la ko joxul nga teg ca suuf keroog ba mu jël si ndigal ñu di ko jox ndigal fa la fekk ci Sëñ Asan ñu jox ko ndigal kon ci ndigal loolu yi ci lay fas ci ne liggéeyale maamam la ma cay tàbbee tam mooy benn bal la nga jam ci ñaari picc Seera Faal du kenn du Seera Faal ndax maam Seera Faal ni ma wax ci diggante bee noonu la dem ak Sëñ Tuubaa biirub loxo ak bitub loxo Sëñ Saalu daa na salaa benn lañu de du ñaari jëmm jénn moom Sëñ Tuubaa jénn jëmm la kon du kenn du moom waaye Sëñ Amdi Xadi Faal bu dul woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall mii woy juru Sërif Asan Fall itam day am na cër ci lislaam cër bu rëy boo xamante ni ana li ëpp ci jullit yi lu tax ñu jaamu yàlla li ci ëpp laa wax muy bëgg a dem àjjana menum Sëñ Tuubaa dong moo fi ñëwinu fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci soxla wu ci àjjana ragalu ci sawara li ëpp ci jullit yi ku ci jaamu yàlla ragal sawara tax mbaa bëgg a dem àjjana Maam Birangaan Fall nag bokk na ci ñi nga xamante ni bu dul woon maam si Ibrahima Fall tam day séddale aljana bu ëllëgee te suñu am xalifa yi day bokk ñu ko séddaleel ndax Maam Birangaan Fall moom itam cosaanam lépp diine la waaye nag mu am ab sëriñ bu ko jox baneen tariixa mu nekk ca moom di ko liggéeyal am pos-posu bii murid yi am ndax daa yàgg ci moom di ko judduwaale aw ferñeent la di ko liggéeyal di béy ab tool di ko jox àddina sépp tund wépp da ca jariñu boo ko baax ñibbi si njaareem amal la sasin muy 1912 bi mu ñëwee Maam Birangaan Fall maamum Sëñ Amdi Xadi Fall mii daal di sopparti ko nag wëlbatiku lu ñorati ca tool boobee mu di ko jox Sëñ Tuubaa di ko suuf ci ay gëléem di yenn taalibe ya mu àndal ñuy jóge jogo di ko indi ba njaareem sëñ Momar Talla Fall wax na Sëñ Amdi Xadi Fall ndax moo ko yar ne ko am na góor gu daa jóge ca saw bi di indi ay gëléem di sëf meññet ay naajooke pataas ak lu fa ñore ba gëléem yi mu doon indi jigee woon na jigee goo xam te ni su fekkante ni wenn melo la dama ne gëléem gi fi mu jóge soriwul waaye léeg-léeg mu xong léeg-léeg mu weex léeg-léeg mu ñuul mu xaw a ñuul gëléem ya noonu la ñu melan Sëñ Amdi Xadi Fall ne ko kookaa jur sama ndey Maam Birangaan nag tool boobee mu wëlbatiku di ko indil borom Tuubaa njëriñ sëriñam boobee mu nekk dëkk am ca la ko metti ndax Sëñ Tuubaa kenn bañ ko dañ ko umpale ne ko Birangaan mu ne ko naam mu ne ko yow de tool bi nga ma daan jox dama ko terale sëriñ ba ci njëriñ nga ko jox léegi waaye yow de doo dem àjjana yaa ngi dégg loolu doo dem àjjana Maam Birangaan ne ko jërëjëf ndox daal di wéyale liggéey boobee maa ngi di ko jokk julante ba mu ne xotti ci nopp Tuubaa borom Tuubaa Xaadimu Rasuul borom Tuubaa woo ko ne Birangaan mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñii séddale àjjana ëllëg te ngay bokk Sëñ Amdi Xadi Fall moom la Sëñ Tuubaa wax Maam Birangaan ni jundeem ni ko ëllëg ñii séddale àjjana ca ngay bokk Maam Birangaan nag daal di ñibbi si nag jogo sëriñam boobee Maam Birangaan daal dem ba fa moom nuyoo moom xam nga day def da ko ameer ndax la ma ko waxal ne ko yu nga tool ba ma la daan bayal di la jox ay tiraanga fabal ma may la li tax man la fabal ma may la
sëriñ Tuubaa wax na ma loo xamante nii sëriñ bii ma ko daan jox ci njëriñ wax na ma loo xamante nii boo ma waxul woon baat bi nga ma wax du ma wax baat bi ma wax kon nag baat bi ma wax jaral na ma fabal tool bi bëgg a jox sëriñ boobee ni ko déedéet nag doo dem yow tool bii nga xamante ni Kajoor gépp nga koy soow sa sëriñ ba ci njaarim wax la baat bu la jaral nga jël tool bi jox ma ko doo ma bàyyitu yóbbuwoo ma fa maam Birangaan daal di ànd sëriñam boobee indi ko ci sëñ Tuubaa ci njaarim ñu bokk jébbalu bokk ànd di ay murit sëñ Amdi Xadi Fall moom nii la demee bu dee ci néegub kër baayam ñëpp xam nañu ko Cheikh Fall yi lépp su fekkee néegub kër ndeyam it maama mi jur ndeyam sëñ Tuubaa ni ne ko ñi séddale àjjana ca ngay bokk kon ku koy topp ngir àjjana ku yor caabi àjjana ngoog ku koy topp itam ngir xàqi xarit gi nga xam ne yàlla kese rek ko ñor ko yàlla doo nga ñor a ngoog ku koy topp ngir askan wu baax borom askan wu baax nga lii rek na muy àdduna ndax alxuraan dafa nga ab tàkk si ma atteeka laahu daara laaxirata waaye wala tan su na si bëkk mi ne dunya lépp dajana fa koo fa wutandoo lépp itam amandoo lépp kon nag sëñ ba si na Alioune nu wàcc foofu sunu kàddu riddan wa rahmatan minallahi badi xeyr mina dunya wa ma fiha jami wasalaamu aleykum wa barakatuh kay jërëjëf Baye Moussa ci leeral bu am solo boobu mel na ni liñ jublu woon a xam bëggoon a xam ci maam Saliou leeral nga ñu ko cosaanam ak fi mu jaar ak digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina jotaay bi moo xaw a xat waaye kon dañ lay bàyyi nga doxal ba ci kanam waaye signalin ñu ngi lay siyaaraat bu baax rek di la siyaar ci mboolem fànn gu nekk ndax gis nañ sa taxawaay ci yoon wi boo ñu mënoon a xamal tuuti maam Saliou Fall ak dundam rawatina dëkk bi nga xamante ni moom la sanc muy Daaru Xafoor boo ñu mënoon a duggal foofu ci maam Saliou Fall ak dundam ak ñi nga xamante ni ñoom la nekkaloon ak njabootam. waa kay jërëjëf Ndaw xanaa di santaat suñu borom rek di jaajëfal Baye Moustapha ci xam-xam bu rafet bi te yaatu ak ni mu ñu taarixale ci sunu maam Cheikh Ibra te mooy maam Saliou ndax damay wax ne waxtaane maam Saliou moom mooy waxtaane maam Cheikh Ibra Fall noonu mu ko waxee nag ni mooy biirub loxo la ak bitib loxo lenn rek la foofu tamit day mel ni kon mën nañ ci tàbbee nii ci ndax pas-pas bu kawe muy himmatun aliya bi nga xam ni moo leen ñuluk ba sóob leen ci ñu xeeñtu Serigne Touba ngir xam ni mooy muccukaay bi nga xam ni moom ci la nit mën a muccale ci ndax li Baye Moussa leeral noonu xam nga ku ne xam ne ni diggante Cheikhul Khadim ak Sidi Ibrahim maanaam jiitu na ndax boo déggee loolu sëñ Moussa Kanaan mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne Cheikh Bamba la moom raasi ko jox ko say pexe kon loolu day mel ni lu jiitu la ni nga xamee ni Cheikh Ibra Fall léppam dafa delluwaat ci mbiri sëñ Touba muy lenn ndax sëñ bi mas nay nettali ci bi mu nekkee ci gànnaar ne ñu mas nay wax ak sëñ Mor Roqay Bus ne ko damaa jaamu sama borom ba àgg ci moom waaye mu ne ma nag mu sant ma gërëm ma ne ma waaye dama laa jox ndigal nga jaare ma ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam nee na ma ñëw topp ko ci ndigalul sama borom di ko liggéeyal moom yonent bi ba mu jàpp sama loxo wommat ma nee na yóbbu ma ci sama borom nee na bi mu koy nettali dafa tomb ñetti tomb ne muy jëmmi yàlla ji jëmmi rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ak sama jëmm ci nee na mu ne ko sa jaam bii topp na ma ci sa ndigal liggéeyal ma ba xaw ma lu di payam mënuma koo fay ma indi ko ci yow loolu nag Sëñ Tuubaa bind na ko ndax bu ne dalani yàlla ala muhammadin mooy kon yàlla moo ma tegtal yonent bi kon looloo firndeel lool waaye nag mu ne waxaada ni muhammadin li samadi yonent bi jàppaat sama loxo woman ma ba indi ma ci rasul ci sunu borom nee na bi mu ko waxee loolu mu ne ko kon demal nga bàyyi ko fi ak man nee na sunu borom nee na sëriñ bi daal di tombaat ne kon mu des sama jëmm ji ak jëmmi yàlla sama borom nee na mu ne ma sant naa la gërëm naa la daal di koy pay gu dijj nee na ma sant ca pay ga nee na mu ne ma la in zakartum la zidannakum ku sant dañu lay dolli ne ko yow Cheikhul Khadim man sa borom li ma lay dolli mooy lépp lu ma bëggati ci sama nguur gii bala ma ko def dinaa ci waxtaan ak yow te yow loo bëgg ci sama nguur gi rek man sa borom ànd naa ci ak yow kon day mel ni loolu bu ñu ko mënoon a faram fàcce ci li suñu déggin ci aw làmmiñ boo ko waxee sax day diis ci ak dégg ci ñenn ñi te nit ku nekk nag sa tolluwaay fa nga toll foofee rek nga mën a waxe li may faral di wax nag
maanaam suñu diggante ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall ñun seetuñu ci nit ki nga xam ni dañuy seet nan la ñuy def ba nit ki mën ñu cee comprendre waaye ñun dimension bi ñu ci toll ak liñ ci yëg di ko dundi suñu xol loolu rek la ñuy dégager léegi nag ku mu fekk nga am tawféexi. sëñ Bada dama lay doguma la. dama lay dëgëral li nga wax. am xel mënu ko. sëñ Baye Jaxate dañu sëriñ bi. danoo ŋàbb. naaw ak noonu. dal ak noonu fu xel dajul. mu raw xel raw xalam. ma raw xel raw xalam jiitu bëri wan. foofu lañ toll. fii sëñ bi mu naawee ak noonu. fa mu dal ak noonu. raw na xel raw xalam waxal. jërëjëf. kon alhamdulilah jërëjëf sëñ Moussa mu mel ni nag mu wax ne kon bi may sama jëmm ji ak sama borom. ne suñu borom wax kon loolu mu kàddu yooyu ma wax léegi. dig may ko fay gu rëy kooku mu sant mu dolli ko lam ko dolli mooy lu ma bëgg a defati ci sama nguur gii. danaa la ci waxtaan ak yow. loo ci bëgg nag man sa borom neex na ma. kon loolee nag day mel ni mooy abiyaat yi ma wax léegi muy dala ni yàlla ala muhammadin waxaada ni muhammadin li samati waaye nag loolu tamit day mel ni mooy dellu siwaat ci jëmmi Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba ak boromam. ndax bu ne mas nay xibaaru jébbaloom ba ne yàlla mi ko moom. comme yàlla ma tegtaloon. Muhammad Serigne Touba Muhammad alayhi salaatu salaam ba Muhammad womataat ko indi ko ci moom moo tegtalaat Cheikh Ibra Fall sunu maam. Serigne Touba ne ko demal nga jaari ci moom. moom Cheikh Ibra Fall moomee nag. noonu nga ko waxee rek la demee woon ak Serigne Saliou mi tax ñu toog ci jotaay bii. damay wax ni nag ñoom ñaar dañuy ñoo xam ni koo ci war a waxtaane rek faaw nga xuus ca kajales bu wóor a wóor. ndax yaakaar naa kuy waxtaan ci maam Cheikh Fall te indiwoo ci Serigne Saliou Fall rek sax xam ci moom des na. ndax bu dee ci bokk gi waaye bu dee ci seen pas-pas ak seen jotaay tëb ju njëkk ja. ndax lii nii nga ko waxee noonu la ko Baye Daam ngay waxe te. nituk yàlla la koo xam ne ku jege woon sëñ Saliou la. nee na man Serigne Saliou seen maam moo ma ko wax moo ne ma. damaa nekk ci tool yi. di liggéey ba mu yàgg nee na ñaxuk sal guuf tudd yàlla. nee na ma ne Cheikh Ibra Fall ñax gii di tudd yàlla digg naa ci ne borom jamono feeñ na. muy sa waa ji nga diggaale loon. te balaa suñu mbir a jàkk ñu dem ca moom. ne ko te moom moomeekat rakk du ci jiitu mag. kon. bu ko Cheikh Ibrahima Fall bu Serigne Touba feeñoo sëñ Saliou naan ko ana Ibrahima Fall nee ko Ahmadou Mbacké sa waaja koy waayool kon loolu jiitu na tey waaw wax ba sëñ Cheikh Ñang moom soxna Khady Fall moom maam Saliou ak sëñ Taïba Ñang nee na ma man sama baay sëñ Taïba moo ma nettali ne ma sëñ Saliou ko wax ne ko damay bës ne ko Taïba Ñang ne dafa wax ne sëñ Taïba moo wax sëñ Cheikh Ñang baayam doomam ne ko dama doon bës sa maam Cheikh Fall nee na ba mu yàgg sa maam Cheikh Fall suunu ne ma Taïba ba sama borom ne kun Saliou Fall sama rakk ju baax ji moo ne ma tàllalal sa loxo nee na ma tàllal sama loxo sama borom teg ca la mu ca teg nee na ma ni wëlbét seen njoowaanu wuru song ko fekk ca Seexul Xaddim mu toog ca mu tëdd ca di joowu nee na ma fekk Saliou mi ma ne woon sama rakk ji ne woon tàllal sa loxo ma fekk mu soog mu bóof ca ron njoowaan nee na ma wëlbati ku bëgg a dem nee na Cheikhul Khadim ne ma kaay nee na ma ñëw man Cheikh Ibra Fall nee na mu ne ma feeñal ma wane la mu ne ko feeñal ma wane la kon seen ànd boobee yàgg na lool du zahir loolu mbirum baatin la te day am loo xam ne boo delloo ci mbindum mag ñi rek da nga ci mën a am ay cëslaay ndax bu sëñ Tuubaa naan salli ala man ju'ila ghayri nabiyyin fudila ayna abuna in jadala fii tiinihi wa azibi mu ne maa ngi julli ak a sëlmal ci Moustapha moom mi nga xam ne moo gën ñëpp daan na te ba muy gën ñëpp nee na suñ maam aadama mi nga xam ni ci lañu suñu borom sàkkee ma nga nërmeelu ca ban ba boobu moom sa amagut ban la kon day mel ni bi yonent bi di gën ñëpp maam aadama mi nga xam ne ci la ñu feeñ ba ak si Muhammad alayhi salaatu salaam booba ban la kon loolu day dugg ci liñ naan fadlul xususiyaat nga ne li nga xam ne suñu borom lay soob ndax nit mën nañoo fekk fii ñu toog mu jël caabi otoom seet ku ko neex ci ñun mu may ko te fekk ñun ñëpp mi ngi ñuy soog a gis tey kon du lu ko Baye Moussa mi mu jox caabi ji du lu mu ko defal du lu mu xam ci moom da koo soob rek mu def ko da koo soob rek mu def waaye nag fadlul amali yu day am muy ngëneel li nga xam ni bi nit ki moom moo koy jëf
ndax yonent bi alayhi salaam bi suñu borom dogalee mu gën ñëpp it bi mu ñëwee jamono prouvé na ko jëf na luy tax ñu xam ne moo gën Cheikhul Khadim mii nag noonu rek la mbiram demee kon diggante Sëñ Saaliw nag ak maam Cheikh Ibra Fall day lenn ndax noonu ñu bokkee seen pas-pas bu rëy boobu ànd nekk ci Serigne Touba ba liggéeyal ko ba mu gërëm leen keroog bi nga xamee ne ku baax gërëm na maam Saaliw dafa dem fii ñuy wax kër Ngalgu Njaay fa la nekk Cheikh Ibra Fall boobu mi ngi Ndar waaye nee ñu foofu la jekkee nag ne man kat mënatuma muñ diggante bii di am ci sama diggante ak sama mag ji Cheikh Ibra Fall mu ne fii may ne fee ca la dem fekk ko Ndar ba mu ko fekkee Ndar fa la ñu nekk ba nañu fa jugee ñëw Ndànd am na ki nga xam ne moom la Saaliw maam Saaliw tudde Cheikh Ibra Fall ñu koy sëñ Cheikh Jaara mi ngi ganee àdduna foofu ci Jaara sëñ Modou Anta Fall moom maam Saaliw foofu la ganee àdduna booba mooy ñi ngi nekk ci Ndar ci Jaara waaye ba ñu fa jugee ba ñëw Ndànd seen ñaari kër yaat fa lañ bokk nekk boo demee ba fi mu ne nii mën nañ laa woon jeexiti boo gasee ci suuf nee la doj yii ngay gis kër sëñ Saaliw Fall fi newoon nam fa ba nam fa jugee ñëw Ndànd ndax Daaru Xafoor nga wax waaye Daaru Xafoor dafa am na ko jiitu ba ñu fa jugee ñëw na ba maam Saaliw sanc fi fii ñuy wax ndey am fa sanc fa moom dëkk fa maam Cheikh Ibra Fall def fa daara ba pare nekk Thiès ginnaaw bi maam Saaliw ñëw fekk ko Thiès boo ñëwee ci këru Thiès gi Baye Moussa mi xam na ci lu leer li ko càmmoñu lépp ci kër Cheikh Ibra Fall gii li ko càmmoñu lépp kër maam Saaliw Fall mu titre foncé ko du ñu mën a dugg nag ci détails yi nga xam ni moom la def ba ña fa ne fa waaye Cheikh Ibra Fall fu mu mas a nekk sëñ Saaliw mi ngi ci wetam ba ni ñu demee Thiès Ndakaaru loola it day mel ni seen wete ñaamu googu yëpp xam gu ñu xam ne Cheikhul Khadim yaakaari jaam ñi mi ngi ñibbi si te ñu xam ne ñoom léppam ñoo ko war a préparé moo leen tax a dugg Ndakaaru fii ñuy wax palais de la République muy fii ñuy woowee l'ambulance di kër gii nga xam ne moom la réew mépp bokk te président de la République nekk foofu fi ne kër maam Saaliw la woon ndax dañoo dugg Ndakaaru am na lébu bu ñuy wax maam Jéen Njaay moo gis sëñ Saaliw Fall gis ci moom ak leer mu ñëw sopp ko lool jébbulu ci moom jox ko ñaari doomam yu jigéen addiya muy soxna Siini Njaay ak soxna Roqee Njaay jox ko tam suuf sii muy kër président gii di palais bi ci la maam Saaliw jële kañuy wax soxna Roqee soxna Siini mu dëkkoo ko jël kañuy wax soxna Roqee mu jox ko ab taawam sëñ Modou Fall Saaliw mi nga xam ne mooy maami góor gu ñaaw mii jël nag suuf sa jox ko addiya kër ga jox ko addiya maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall dëkk ci kër ga filaawo yi ne fi mu dendante ak hôpital principal ambulance yi di jóge foofa di gaare ci filaawo yi ci kër maam Cheikh Ibra Fall looloo sabab ñu naan kërug Cheikh Ibra Fall ga ca ambulance yi nit ñi nag dañ naan kër gu l'ambulance waaye kër Cheikh Ibra Fall la goo xam ni garab yi filaawo yi fi nekk mu jegante ak hôpital principal ñoom ñi def ko parking su ñu jëlee seen ambulance ñëw gaare ko ci filaawo yi ñu naa kërug Cheikh Ibra Fall ga ca kërug l'ambulance waaye mooy kër ga ca ambulance yi bi nga xamee nag ku baax ki ñibbisi na ci la ko sëriñ bi Cheikh Ibra Fall jox kër gi détails yi ci am nag ba mu dugg ci loxoy colonialiste bi loolu moom du jar ñu ciy dugg ndax li ñu ci amal solo rek mooy ñu xam taarix bi ku baax ki jugee Ndakaaru ñëw tamit njaarim ci la ñu dellu siwaat ñoom Thiès ba ni nga xam noonu la ñu amee ndigal ci fekk si ku baax ki ci njaarim muy ci 1916 wala 16 fa la ñu nekk di fa wéyal seeni ndigal ba 1919 muy Daaru Xafoor gi ngay laaj ci la ko ku baax ki Serigne Touba jox ndigal ci mu sanc Daaru Xafoor bi mu ñëwee gor ko ba mu toll ci ñu mën koo dëkke fekk dafa wax Serigne bi ne ko damaa bëggoon a yaatal nekkuwaay bi mu jox ko ci ndigal bi mu xoolee wax nañ ni nag booba am na leer guy jolli ci Daaru Xafoor nga xam damay bañ a tudd ay tur waaye bari na ci mag ñi ñu sanc ay barab yoo xam ni leerug Daaru Xafoor googu lañ doon dàkk waaye day mel ni wax nañ ni maam Cheikh dane ak xalaas bi masee ñëw ci ngasum raay bi ne bi mu tolloo foofu dane fii fu mu ñu ne ko Daaru Xafoor mu ne xalaas Saaliw sama rakk ji gis baa xóot daal ne lii de diw ak diw ku ne mu tudd ne lii la doon wër waaye ku dox ba dëgmal ko mu gëlëmal la wan la geneen leer ba nga dem ca boo sancee soo ko xam ne li nga doon wër du li waaw mu ne ak gis baa xóot bi mu ko goree nag bañ mën koo dëkkee ci 19 mu ñëw wax ko Seexul Xaddim ci njaarim wax ko sëñ Tuubaa mu ne ko ci la sëñ Tuubaa yabal sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Masamba Mbàkke ne leen dem leen ngeen wutal dëkkub Saaliw Fall ba aw tur bi ñu ñëwee ñoom ñaar ñoo tudd dëkk bi kii ne lii da ak daaru la
kii na xafuur muy xunaat daaru kii na alxafuur wax nañ ne sëñ Tuubaa moo ca dolli ar rahim muy daaru xafuuru rahim mu sanc ko nag ci li nga ci doon laaj noonu muy barab boo xam ni barab bu mu daan xettilee jaami yàlla yi la célébé yoon la woon boo xam ni fu mu toll nit ñi duñ dañ fi wàcc ndax loolu li ko def mooy wax nañ ne Serigne Saliou bi Serigne Touba nekkee ci géej gi mbooleem jinne yi jébbalu ci moom la leen booleel ñuy sosi ci moom loolu nag moo tax sama borom fàggaloon ko ci baaxu Serigne Touba mu nekkoon borom xam-xam boo xam ne ci wàllu googu nim ci meloon kenn meluñ yàlla dogal nag loolu tax mboolem réew mi fenn fu nekk nit dana fa bàyyi ko di ñëw Daaru Xafoor ngir bu amee jaaxle moo xam ci yaramam moo xam mu teqali ko akum xelam ak yu mel ni ki noonu loolu jural na ko sax mu dem ba gouverneur général bi fi nekkoon dafa yónnee ay ndaw ci moom ngir gis njariñ li mu amal umma bi wax ko ne ko dañ lay décoration bi ñu la bëgg a defal nag dañoo bëgg fii dëkk bi nekk ñu natt ko wet gu ne wax nañ ni ñii dañ ne 7 kilomètres ñii ne 7 juróom-ñaar côté bu ne ñu def ko noonu defal la ko titre foncier mu ne leen loolu su ma ko defee damay bañ a gàllankoor ñeneen ndax bi ma fi Serigne Touba di yabal am na ñoo xam ne fekk naa leen ñu dëkk fi te bu ngeen nattee loolu danaa dugg ci seenu moomeel te ñëwuñu fi ngir gàllankoor kenn nee ñu bi tubaab bi ñu delloo wax loolu gouverneur général ci la wut ay sàqi weñ wax ni kon daaraam yi wër foofu li ñuy bay lii ay dencukaay la yu wér yoo xam ne ñoo ko neexale defal ko maanaam muy médaille luñ ko darajaale mu di ca man di ca denc mbay moomu loola yu ci bari sëñ Fallu Mbàkke la ko maam Saliou joxoon ba fi mu ne nii boo ñëwee Daaru Xafoor am na yoo xam ne jeexit ya ma nga fa mu nekkoon nag barab boo xam ni faj na ci aajo ju ne ndax daf daan wax ni dox ci sama suuf si Daaru Xafoor ak naan ci sama teen bii lu mënta saafara amul loolu la daan wax nga xam ni maanaam teen boobu bi nga xamee ni gasloo na ko ku ñuy wax sëñ waar ñang mu gas ko ba ginnaaw bi mu bàyyi ko fi mu wax ko sëñ Tayba ñang sëñ waar ñang doomi bàyyi sëñ Tayba ñang la maam saa yu dañu ko Tayba de sama teen bii boo ko bënnee ma bënn la ba mu ca nekkee nag nee ñu am na jinne yi kayaa fi ju mag joo xam ne moo ca tegoon ab tànkam ca bët ba waaye ba mu leen jaaxalee benn bis lañu ko bu ngeen ci xëyee dana sotti ndax jinne sàngam moo ci tegoon ab tànkam waaye din naa ko ba xalab ko ba ñu xëyaatee teen bi dafa bënn ñu ne ko ndox mi bënn na defaal teen bi mu génn ba ci pénc bi ne nañ ci tànk andil ko bi ñu ñëwee mu toog foofu ci pénc bi ñu jox ko mu naan ci des fa mu ñaan tifli ca ne nañ ko delloo ci teen bi nga xam ne ku naan ci ndoxum teenub Daaru Xafoor na la wóor ne naan nga ñaani sëriñ ñaanu ko sëñ Saliou Fall ndax booba ak tey jii teen ba dayut mu wax nag ne sama teen bii de sama borom defal na ma ci loo xam ni néew na ku ko am wala sax dafa wax ni kenn amu ko la wax li ma ci defal daal ndax sama teen bii de guddik tam xarit gu net bët bi day xëttaloo ak sam-sam ba ca mag te loolu ñun ña fa nekk remarqué nañ bu baax a baax ni jant boobu di jant di bëgg a so ci tam xarit ndox mi beneen cafka dañu koy jox loolu moom lu ñu dund la loo xam ne moom wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa waaw kon muy barab boo xam ne Daaru Xafoor googu wax nañ tam ni képp bépp néew ndax léegi la sax waaye da nga daan bu njëkk ca mag ñi néew bu mën a doon dañ koy awale Daaru Xafoor ci yoon yi waaw ndax wax nañ ni néew bu ñu fa jaarale suñu borom jéggal ko kon maam Saliou ak Cheikh Ibra Fall daal ñu xam ni rakkam la woon jëwrinam la woon ab taalibeem la woon xaritam la woon ñu nekkoon ñoo xam du nu woon ñaar benn lañu kon bu sëñ Cheikhouna jëlee bis bii nga xam ni dafa bëgg ñu dund ci maam Cheikh Ibra Fall fàttali ko ci xam lan moo nekkoon ay doxinam mu jël bis boobee tudde ko maam Cheikh Ibra Fall day mel ne daa jël bisu Cheikh Ibra Fall tudde waat ko Cheikh Ibra Fall man damay wax ni sax bépp bis bu ñu taxawal ci yoonu murid wii te jàpp ni njabootu Cheikh Ibra Fall dañ caa war a amub cër dañ ko war a tàmbalee ci maam Saliou ndax digganteem ak Cheikh Ibra Fall ba ñuy am doom amagut taalibe amagut dara amagut doonul nag ni dañoo bokkoon ndey ak baay rek yem ca ndax loolu gis nga li nga nettali sànq ci diggante maam Yoro Njabi ak Biraan Njabi kon ba ñu bokkee ndey ak baay taxul ñu bokk aw doxali waaye ñoom bi ñu bokkee ndey ak baay ba noppi dañ caa boole bokk pas-pas bokk yëg-yëg kon ba ñuy bokk seen ndey ak baay di bokk tam seen pas-pas bu kawe boobee ak li ñuy wax himatul aliya boobee booba dara amagut ndax booba yoon wi taxawagut
doom juddoogut taalibe jébbaloogut kon mat na bu baax a baax lii sëñ Cheikhouna def nag bokk na ci li nga xam ne danañu dimbali te fàttali ñu bu baax ñu xam li fi amoon démb ndax maam Saliou buggutoon daraam feeñ ci àdduna wax ne moom Baye Dame Gueye moomu moo nettali doomam muy Mor Gueye man moo ma ko nettali Mor Gueye doomi soxna Jeela moom maam Saliou Fall mu ne ma sama baay di wax na ma ni ma sëñ Saliou Fall ko nettali ne ko am na bis ku baax ki Cheikhul Khadim woolu ko ne ko dama bëgg nga wax li nga bëgg ma defal la ko nee na mu ne ko man day Mbàkke lu dib cër ci àdduna joxal ma ko sama mag yi Cheikh Fall te sama ndab ñu tëjal ma ko ba ëllëg nee na mu ne ko waaye li ma jaaxal de man dama mujj di def mënatumaa dox ci àll bi su may jàng alxuraan damay sonn lool ndax su ma génnee di dox ci àll bi garab gu ma romb di nga ma dogale ne ma Saliou sama xob yi de lii lay faj Saliou sama xas mi lii lay faj Saliou sama reen yi lii lay faj alxuraan bu ma koy jàng aay bu ma tudd nga ne ma Saliou buñ ma booleeg nangam ak nangam ma def nangam nga xam ne damay diglu aaya bi mu di ma wax li ne ci moom ay njariñ ba day mujj sax njàng mi duutu mën a sooy waaye nee na ba ma ko jàmbataatee ku baax ko ne ko man de dama ne woon lu dib cër ci àdduna nañ ma ko joxal sama mag ji Cheikh Ibra Fall nee na sëñ Tuubaa dane ko noonu lañ ko defee yow loo gis fii ci àdduna liy rogalaat ci sa ndab la waaye sa ndab dee su ko ubbi ci àdduna te it pas-pas boobee mu am nag boobee rek moo ne ci maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall àndutoon ak sëñ Tuubaa ngir àdduna kon ñun ñii sant Fall wax ñun ñu yaakaar Cheikh Ibra Fall sax laay wax ndax Cheikh Ibra Fall li ciy boole nit du aw sant ndax bu ñu tuddee Serigne Touba teg ci maam Cheikh Ibra Fall te booy lijjante nañu bokke dana sori kon pas-pas mooy li nga xam ni mooy dimbali nit ci yoon wi waaye ñun ñii nga xam ne ñoo askanoo ci kër Cheikh Ibra Fall te mooy kër maam Saliou lu ñu gis ci àdduna li ma gëm man mooy lay rogalaat ca ndabalu maam Saliou Fall waaye segam ndabul sëñ Saliou Fall lañ ubbiwul la àdduna la seexlu àdduna ba ubbiwu koy rawatina ak ndabul Cheikh Ibra Fall waaw Cheikh Ibra Fall lay toqee ca ndabam sax gaw nañ ko ba tuur fenn lay rogalaate ci ndabul sëñ Saliou Fall lu nit di xéwloo ci ëhlu palin génn toq yooyee man loolu laa gëm te mooy li nekk ci man kon ñu wàcce foofu suñu kàddu di jéggalu bu baax a baax jërëjëf Fall Yaram jërëjëf sëriñ bi sant nañ bu baax a baax ci leeral yu am solo yooyu mel na leen liñ waaw xawma ministre de la défense lay tudd xawma général ba lay tudd moom maam Saliou Fall lenn la ci wan daal ci diggam ak maam si Ibrahima Fall du gudd Baye Cheikh Sow maam Saliou Fall la àndalan Baye Cheikh Sow menuisier waa Kawsara ñépp xam nañu ko tànk bi da ko daa soox moo ma wax ni ma dafa am benn bis maam si Ibrahima Fall génn ci palanteer bi waxtu yoor nee na kawaru xarkanam bii sëq sikkim bi comme nii sama bét bi mel nii nee ma booba saatu la ñuy watoo mu ni hee ak ku fi jot saatu daa mel ni kat sama kawar gi mat naa wat Baye Cheikh Sow ma ni nag laa la wax 1975 mbaa 76 ndax boobu nu ma ci liggéey ko si Assane Fall bi mu doon xalifa général Baye Fall nee na lenn kuy jinne lu raxan ci nit ña daal di gën a saatu daal di jox Cheikh Ibra Baye Cheikh Sow ne ma yaa ngi dégg suñ bada lool ne ma ba maam si la Fall dowalee saatu sa fii ci booru lex bi dowal ko nee lex bi dañu fot ni fodd nee kooka daal ni mes ñu daal doo wakk maam Saliou Fall Baye Cheikh Sow nee na ñun lu mu doon moo ni Fall sang bi di daa bëgg na wat nii ab sikki moom waaye am na jëmm ju ko abal saatu waaye bi mu ko ci dowalee daal lex ba daa ni fot ba fi ni di mu nga bëgg a tàgg sa goom Baye Cheikh Sow ne maam Saliou Fall ni ma ñëw ne bi nga xool dani kii diwa ne ba mu ko dàq na ko ba ci dëkku Banjul ga ne fa laa ko ne tiibe ne ko acca liñ ca def na dañ baa ma tër la rindi
mbaa ma tël la rindi Baye Cheikh Sow ne la loola daal di sedd guy kon nag xaw ma ministre défenseur lay doon xaw ma général bi waaye daal loolu moo fital ma. jërëjëf sëñ Mbaye xam naa kàddu yi ngay sof ci kàddu yi sëñ Alioune Badara mel na ne leeral na maam Saliou Fall ay sañcam ak liggéeyam waaye boo ñu doon xamal digganteem ak njabootuk Serigne Touba gi maanaam ñi nga xam ne ñoom la Serigne bi njaboote woon rawatina magi seex yi dinañ ci tudd sax kenn sëñ Ibrahima Sarr Njaañ lan nga ñuy mën a xamal ci diggante boobu ak maam Saliou. alhamdulilahi rabbil alamin macha allah jamil day mel ne waxtaan wi moom doon diglu mooy doon dàq te ji ci jiima àddu boroom xam-xam yi nag Isaa dañuy wax lu reelu dañuy wax ne seetaan moo dàq ci am ndaje ñu naa baaru doon ndajam lekk fekk la nga xiif bu dee ndajam lekk daal da nga xiif bokk ca lekk moom mooy dàq seetaan ma waaye nag yéen moom seen waxtaan wi dañ ciy jànge di ci dolli ko ci tomb yu baree bari nag Sëriñ Saalihu ak magam ju tedd jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall ak seen sang ba ni ko signal yi waxee doy na sëkk ci ay leeral ci diggam ak ñi mu bokkuloon sëriñ bi la sëriñ bi wax ne nañ ci ñëw dina yomb lool ndax da koo màndargaal sëñ Saaliw li mu ko màndargaale mooy ci magam ji nga xam ne moom ñoo bokk lépp muy maam Cheikh Ibrahima Fall seen diggante ni ko Baye Moussa Seck tuddee wér na xew-xew boobee ba mu amee maam Saliou bi mu jëflanteeg dina ci daa wax ne mayatuma ko koy gis lu ko waaye di wax da nga janloog moom wax ko te kaw ma dégg ko keroog bi maam Cheikh da ne kii kat mbiram mi sar na loolu nañ ma wooyale sëñ Saliou sëñ Saliou ba mu defee la muy def ba pare daa wax ñam fa fekkaloon ne leen mayatuma kenn di ko gis nag kuy waxateeg moom na wax te kaw ma di ko dégg keroog nee nañ turki dara bu weex la maam Saliou sol bi mu jógee këram ñëw loolu njëriñ la xewe woon ci xew-xew boobee maam Saliou daa wax ne ku dugg ci ay yeelam man ngay daj te man xajuma ci yeel loolu maam Saliou ko waxoon maam Cheikh wax na maam Saliou bis ne ko su ma xamoon su ma xame woon ni ma la xamee du ma ñëw jamono waaw ndax li may def ci jamono rek nga fi wut muy jagal waaw dama laa mag moo tax ma njëkk la waaye boo magoon du ma ñëw jamono maam Cheikh mas noo ko wax maam Saliou loole nag waxuñu ko nii rek mu dem waaye dañ koo dundal ndax lii rafetal ak bokk di ko dëgëral lu ci na dox na seen diggante lay gën a rafetal ak bokk mooy tuddante ay doom xam maam Cheikh Jaara Fall doomi maam Saliou la sëñ bara nee jaara la feeñe maam Ngunda Fall mii Ngunda yaay debbo xam na ne maam Cheikh Ibra la maam Saliou la ko tudde woon loolu luy rafetal ak bokk la soxna Awa Jaxate Jóob seenu diggante loolu ak dund la dund goo xamante ne nii ñoom ñëpp ñi ngi fi mu jël soxnaam jox ko bañ ay njaboot fenc loola luy rafetal ak bokk la fuñ mos a dëkk itam fuñ mos a dëkk ñoo fa bokk dëkk te it buñ fa amee luñ fay ragal wala lu ñuy foog moom moo fay jiitu nooyal ko ba mu nooy mu doog a ñëw loolu am nañ ci ay dalil yu leer a leer waaye nag jotaay bi daa gànjaru ba noppi riis na daa tolloo nag faaw rek dañuy jàngataat waaye bala ngaa wax ñi nga xam ne ñoom la seqaloon kii mu bokk lépp moom Cheikh Ibrahima maam Saliou ko def lépp lañ bokk ndax ñii daañu bokk ndey ak baay duñ bokk fuñ jëm ñii daañu bokk ndey ak baay duñ bokk pas-pas waaye ñoo bokk lépp ay turandoo sax ñoo ko bokk ndax seeni turandoo bokk lépp waaw niñ bokkee ay wajur la Saliou Asta ak Ibra Asta bokk ak Ibra Ngoone bokk lépp kon ñoom seen lépp ñoo ko bokk waaye nag maam Saliou daana wax ne alhamdulilahi bil aalamiina ba mu neexee ndax daa neex ñu ne Cheikh waaye bu naqaree woon ñu ne Saliou ndax joxoñ bi si moom la ko suñu borom joxoñoon wax yi bari na waaye lu mën a xew suñ borom subhaanahu wa taala bi mu nammee njabootu ndey sa dëbu Njaay wuy ji Serigne Touba joxoñ ba ci maam Saliou la ko jaare woon loolu mooy cosaanul wax ji ak lu mën a ak fu lu mën a xew rek lii moo am moom digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkoon Cheikhul Khadim nag boo ci tuddee sëñ Adama Gueye dana doy ndax sëñ Adama ci ñi njëkk ci yoonu la bokk la bokk ku amoon diggante bu rafet la ak maam Saliou ba maam Saliou tudd na ko ñaari doomam tudd na ko doom mu wàcc mu tuddewaat ko doom sëñ Adama Gueye mi mu ko mujj tuddee sëñ ak ko gudd fan la moo jur sëñ Ablaye Yaqin mii fi nekk dana door waxee di faam waaw sëñ Ablaye moom sëñ Adama Gueye la ko tudde am ñu amoon ay diggante yu rafet a rafet
digganteem ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moom sëñ Touba moo leen boole waaw sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak maam Saliou sëñ Touba da leen a boole woon maam Saliou nekkoon na Njaañ ab diggante ci barki dem ba suñu li mu koy leeral sëriñ Touba deesu ko bañ des koy réere nit nag wala luy nuru nit bu indee luñ xamut lañ xamoon faaw rek ay jàngat daañu ci am sëñ Ibrahima Sarr ba mu jógee Njaañ jàngi la tàggoo woon waaye ba mu demee ba yàgg nag mëcc sóob du maj noonu de mëcc sóob la waaw la ko soo la ko dugg ko ba mu ànd ak sëñ Touba ca la mu àndoon loola ay bokkam weddiwuñ ko dañ koo xamut sëñ Touba man gu mu man nitam ak xam gu mu xam jamono tax ba mu koy delloo ci ay bokkam mu boole ko ak sëñ Saliou waaw kay mu boole ko ak sëñ Saliou loolee nag moo waral mu dëkk ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ wax nan ne keroog biñ ñëwee néeg ba fa sëñ Ibrahima Sarr njëkk a dëkk maam Saliou moo ko feteñ ci loxoom moo gor gayet ya moo yett ñax ma kenn fekk ko ci loolu ci ak lu yanu maanaa mooy nit mën na ko ndax danañ gis ko koy def waaye nag ban tollee ci war a aj néeg ba loolu mooy wax ja loolooy wax ja ndax daa woo waa dëkk bi ci ñu jàppale ko waaye dañ ko gàntal ci ñàkk xam lañ indi ndax lañ xamoon mooy jàngale ji yaru bay dunde waaye amaana nit topp ci nit di ko liggéeyal moom loolu miinuñu ko woon bi leen maam Saliou ñu gàntal ko ca loolee ne wax ki ma wax nee na maam Saliou bi mu ñëwaatee daa xaacu ci turu Seexul Xadim néeg bi moo ne sojjet tegu ci kaw bange ci kaw banti loole nag moo yéem waa Njaañ ci ñu naan Ibra Sarr ak ganam gi ñëpp di nett li mujj gi ñuy jébbul ba jotaay boobee lu ma téeméer nit jébbul na ci Ibra Sarr booba mbooloo tàmbali koo dikkal loolee nag ci la daara ji commencé saxe di riir ci la Seexul Xadim yónnee waat woolu maam Saliou ci la ko joxe ndigalul nag suñ Tuubaa comme mosa noppi ci yow da lay jox ndigalul fa say tànk jublu nga doxantu jëm noonee ci la ñëwee nag kërngal ko ci ne ko sañal liy waxe digganteem ak sëñ Daaru Xasan moom benn lañu woon sëñ Daaru Xasan ak sëñ Saliou kenn sëñ Saliou tudde na ko doom jox ko soxna Fatja mi doon taawub sëriñ bi sëñ Daaru ko yoroon sëñ Asan Awa Jaxate mi nga xam ne moom la maam Saliou tudde woon sëñ Daaru sëñ Asan nee na bi ma nekkee kër sëñ Daaru soxna Fatja moo doon sama ndey daara loolu luy màndargaal diggante bu rafet la sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mii kadalika tudde na ko doom mooy Baye Cheikh Thiara moom ku ñu xam la mooy Baye sëñ Adama mii ñu gën a miin sëñ Adama Fall mii ci jannatu waaye juróom bu góor maam Saliou sëñ Ibrahima Sarr Njaañ la ko tudde waaye nag ki nga xam ne ñëpp xam nañ ne ab xaritama woon boobu ba daanañ àgg ci léggéen nga xam ne bokk doon seen i mbir mooy sëñ Daam Abdourahmane sëñ Daam Abdourahmane loo moom la tudde sëñ Daam waajur sëñ Aliou mi ma àndal sëñ Daam moom ci barki démb rek sëñ Daam belal mi ngi ñuy nettali sëñ Daam belal Diouf ne am na taalibe maamam bu tudd sëñ Jibril Njaay dafa amee woon ak wéredi sëñ Aliou Diouf Lambaye indi woon ko ci maam Saliou mu dafa fajo nee na moo ko nettali ne ko yàgg naa fa ba maam Saliou daana ma yónni ci sëñ Daam Abdourahmane Lo waaye su may yónni nag dana ma yaay ndaw le waaye xar mi laay wax li may yónni nga xam ne am xar lay àndal nee na maam Saliou day woo xar mi mu ñëw mu dee ko la mu koy dee ne ko àndal ak Jibril Njaay mi nee na bu ñu ñëwee ndaam fi la ñu fekk si ndaam bi ma nuyoo man ma du sëñ Saliou wax mu daa li ma kat xar mi la ko wax nee na mu woo xar mi mu jege si wax la may wax si ndaam bind ko ne leen mën ngeen a yendu ba ngoon nee na sëñ Jibril Njaay nee na su ma toogee nii xar mi day ñëw boofu ci sama wet bu ngoonee sëñ daam woowaat xar mi wax ko la may wax ñu àndal ñëw daal ko for loolu miine su ko sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon digganteem ak sëñ daam moom rafet gi jéggi na doy wax noonu yi nag la meloon nag ñëpp moom la meloon nag sëñ Mandumbe ñu bokkoon dëkk fee ca Dendey moom la meloon nag mbooleem ñim seqaloon sëñ Tuubaa waaye nag la ca gën a yéeme mooy dëgëraloo gi mu doon dëgëraloo maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina dañuy nettali ne foofu ci kër Baye Laay fi ñu dëkkoon ci Njaareem jamono yooyu dongay Baye Laay yi maam Cheikh amoon na foofu kër am ci bokk yi ku fa amoon kër donga yi nag ni ab donga baaxoo mer rek di dugg ca tool ya ba ay coow am ca kooke yónnee ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko nee ko na artu donga mi ci sama waa këriñ ba daal ci tëkkoo bi mu ci tëkkoo wax ji di dem ba maam Saliou jot mu leen bu ngeen àggee nee leen ko kooki ku dugg ci ay yeelam man ngay daj te man xajuma ci yeel nee nañ bi ñu xëyee ca daara ja am na ca koy wàcc ab liggéey am ci ay xew-xew yu ci am ñu ñëw wax ko maam Saliou bi ñu ko waxee maam Saliou bi ñu xëyee ñu dégg ñu ne tool yi daa tàkk tool yi tàkk na ba soxna si kilifa ko wàcc ab liggéey nee nañ bi coow li baree la ko baax yëg te kër gu mag day yónnee wóolu leen
bi mu yónnee woo leen daan ne sëñ Saliou nañ ma rus ci diw mii ndax moom kat ku dugg ci ay yelam bu ma lay song dama ko tey daan na diw nit nañ ma rus ci sëñ Saliou mii ndax moom mel na ci boromam loo xam ne lu mu ci bëgg man mi du ma ci man dara waaw kooka mbokk la maam Saliou lamb ji baam jox ko addee yëf ya yem foofee waaye diggante maam Saliou ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci cofeel ci fonkeel ni mag nee na ma Cheikh yi ngay dégg biir kër maam Cheikh Ibrahima ku ca Cheikh ci làmmiñu maam Saliou la Cheikh ndax maam Cheikh Ibrahima xamutoon jàmbaar nee na loo waaye def rek day defe ne da nga def li nga man maam Saliou naan ko diw de mën naa gestu diw mën naa gestu moo xam ne seexal la ci jublu mu seexal ko waaye nee na ma Cheikh boo gis mu seexee biir kër maam Cheikh Ibrahima ci làmmiñu maam Saliou Fall nga seex bu dee signalé li mu doon wax ci maam Diène moom la maam Saliou joxe woon ci jumaay njaareem ci moo maam ma coon xool maam Diène Ndiaye moo jox maam Saliou kërug lambinaas ge kërug pale gi maam Diène moo jur maam Siin ak maam Roqee moo jur sëñ Cheikh yàlla lay bool mi jur sëñ Modou bi ma jur moom bi mu jébbaloo ay bokkam dañ ko def nit ñëpp baaxoo def rek bàyyi ko maam Saliou mu ànd ak ñaari doomam yooyee ci jumaay njaareem ji la faatoo 1918 bi ñuy coffre ministre conférence la woon bi ñuy coffre lay yéeg daanu ci la wàcce liggéey maam Saliou denc ko bi mu ko dencee la jël maam Siini dëkkoo ko am na ku mu tuddoon ne moom la bëgg a jox Roqee am na ku mu tuddoo ci kilifa yi waaye nag am na taalibeem bu ne ko kii de gis naa takk leerub góor yàlla di daw di ko wër su ma sañoon Modou Saliou sa doom nga koy jox te kenn rek la ci ñu jël soxna Roqee jox ko maam Modou Saliou mu am ci sëñ Cheikh Fall yàlla bool sëñ Cheikh yàlla bool moo jur sëñ Modou mi ma jur man loole nag lañ ca jublu mooy wane liggéeyu sëñ Tuubaa sëñ Saliou kenn la ci li sëñ Tuubaa doon defar ne ko Cheikh Ibrahima Fall doone ne ko ñëpp doone ndax keppaar ga damay wax ne waroon suumar ku ca nekkoon rek bu ko ku dul ñoom boo tuddee sëñ Saliou Fall wala nga tudd Cheikh Ibrahima Fall wala nga tudd sëñ Mandoumbe wala comme mën a doon xamal ne tudd nga ñëpp ndax kenn la woon kenn la woon ku doon defar ñëpp loolee nag dama ci profité di ci sargal ak a sant sëñ Cheikhouna Fall yaa salaam ku mat a ñaanal la sëñ Aliou ndax day borom itte ak positif yoon wi lu ci waay am rek itte ak positif moo la ko may fi ne fu ci waay yem yaa ci yemale sa bopp damay wax ne diggante Touba ak Njaaréem neex naa liggéeyale sëñ bi ndax fépp nooy na waaye nag boo demee ba nga fa nga xam ne nooyagut wala ma ngay jàgge nga ne fa wóor fa sa bopp dafa ñàkk sa alal dafa wetti saw ñàkk dafa gën sa coono ba ñëpp di wuyoo Fall ba Mbàkke loolu positif a koy maye te sëñ Cheikhouna noonu la nekk ci tund wee tund wala ñu ko mel ne waaye da ngay wax adduna bépp rek kon loola lu ko mat a ñaanal la bu jëlee bis bii nag ci gëm-gëmam sëñ Cheikhouna moo ñu ko xam moo ne damaa jàpp ne képp kuy waxtaane maam Cheikh Ibra te tuddoo maam Saliou xamoo ko loolu mooy dëgg maam Cheikh ak maam Saliou kenn lan duñ ñaar adduna mooy doxee noonu nit ki faaw moo am ay bokk ak ay nangam ak nangam loolu suñ borom lépp dafaa ne la jiitu di ay milliards ci at ak li mu joyam fi ne lépp fa ne dara umpul ko xam dara ci mbir ya yàlla nag bi mu namee jamono lijjantiku la yabal ñaari ñii boole leen ak keeñ ngir ñu jubbante jamono ci muy maam Cheikh ak maam Saliou nag dama ko ñi mu wax dama xamul dañuy wax as gor waaye gor su gore ku koy wër ba jàpp ko baye boo nga yem ci moom ndax lépp lu mën a am moom moo ko wax Seexul Xadim damaa bëgg sama ndab ñu tëjal ma ko ba fa góor ña tëlee bu ñu demee ba góor ñëpp tële kenn ku ne wettu saw ñaq amuk jaaxle ba boobaa fa laa soxlaa sama cër ma mën a xeetale waaye adduna bii nag li ma doon def ci sa kër gi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa daf maa waroon ci Cheikh Ibrahima Fall te uma jot gi kon loo ma war a fayee ci ëddu joxal ma ko maam Cheikh Ibrahima loolu moom siiw na lool ne maam Saliou ko ñaanoon maam Cheikh ku tedd ki ci mujjëm la sanc Daaru Liimaan fa moom la mujj sanc boobu màggan juróom-ñett fukki atam tegal dafa xëy wax ne sama borom dikkal na ma ci làmmiñu Seydina Jibril ne ma na nga sanc dëkk ba tudd Daaru Liimaan dëkk boobee de ku fa nekk dañ lay ñee waaye doo ñee kenn Daaru Liimaan mi ngi nii ci wetu Ngaabu rek Masamba Koura Diouf mais joxoon Sëñ Tuubaa Ngaabu moo ko joxoon maam Saliou moo sanc foofee dëkk ba bi ñëw Tuubaa xewee la ca ëpp ci lañ ñëw Tuubaa waaye ña fa jógee bi ñu ñëw Tuubaa Italie ñenn ñi Italie lañ jaare ñenn ñi bitim réew lañ jaare nga xam ne dëkk ba la muy néew ay kër la ko wër ku mos a am solo ci dëkk boobee nga koy wutsee kon loolu màndargam nangu lay tekki loolu nag alhamdulilah rabbil alamin sëriñ Cheikhouna man dama koo ñëwee ndax dafa waxoon daañu ma xam waaye nag ca ndaw ña kon bu jubloo jamono bii nga xam ne ñëpp ñi ngi jubloo xam maam Saliou moo doon docteur bi l'islam doon jàmbaar
doon liggéeykat Sëriñ Tuubaa doon koo xam ne mbooleem ñi yëngu ci xam-xam ci ay tegtalam lañuy dellu ndax ñoom ñëpp ñu ngi jëfandikoo istisna aw xane docteur te téere boobu wér na ne sëñ Mat Dem a ko bind te sëñ Saaliw sëñ Tuubaa moo noon sëñ Mat Dem bind kat nga demal Daaru Xafoor Saaliw xam kat la moo di la wax ngay bind loo xam ne nii daañu ko mën a jariñoo waaw loolu moom bu ñu gaa yëpp nangu nañ ci adduna nag daa neexut a waxe ndax nit ñi yàlla ak bu yónenteem ñoru leen kon sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra du leen mën a ñor seen bopp rek leen ñor te fi ne ko la sëñ Moussa waxoon ne bu ñu dajee ku leen digal sikkal ko bu ñu dajee ku leen dugal sukkal ko xaalim ju wax dëgg ñu faf jengal ko jaaxel ju wax ay fen ñu faf dëggal ko waaw bu ñu xëyee këram di soow langal ko ñam fa am ñu ne ko fuuf lekkal ko waaw fas bu mu am wala sareet ñu war ko te bu santaane ab liggéey ñu war ko loolu moo bari léegi waaw alhamdulilah daa mel ne waxtu wi daa xaw a ki kon naa gàttal rek naa alhamdulilah. xam naa ne Baye Moussa la ñuy joxaat kàddu gi. dafay xam naa mu am kàddu yu mu yëkkatiwaat rek jëmale ko ci bis bi nga xam ne nag sëñ Cheikhouna tudd na ko maam Cheikh Ibrahima Fall ndax sant maam Cheikh Ibrahima Fall la wax dara jaale ko maam Saliou Fall. mel na ne kon sëñ Cheikhouna bu doon làmb kon dañuy wax ne daj na. waaw. tund wee muy feeñale mbirum maamam di maam Cheikh Ibrahima Fall muy tund Tayba léppam day diine ndax Tayba sëñ suñu dëkk ba ngir ceddo dañ ko sëñ ngir lislaam Tayba mooy madinatu munawara boo demee ci tund wa di nga xam ne tund lislaam la Tayba googee yenti Tayba la Tayba mbay gi mu koy defee Tayba njaay Tayba xàbb Tayba sanc kon ñoo xam ne dëkk bi dañ ko sanc ngir lislaam am na mbéyeen ak kër mbay sana ba mu ko Tayba mbay googee askanu Longoor mbay ba loola amee tam boo dugg ci biir tund wi la ngay gis mooy turi cosaani diine lislaam makka nga fa gis muy makka gay béey makkatal mu karam moo fa ne ak minnan moo fa ne bayti mat na juróom-ñaari bayti yenn yi dañoo raaf bayti gay aman na bayti njaay am na bayti tungóor am na bayti Dakar gi ma juddoo am na bayti sanc am na saam am ñaari saam kon day wane tund wu tund lislaam la maamam ju baax ji suñ Modou Moustapha Fall itam l'histoire de permettre maanaam suuf si mu jëkk am ci 1915 maam si Ibrahima Fall jox ko ne ko demal nga tàmbali fa ab liggéey daara jooju mi ngi nekk diggante Tayba sanc ak Jambaalo kon dëkkub cosaanu maamama waaye dëkkub cosaanu maamum sëñ Modou Moustapha Fall nag dëkk daara joojee moom ak sëñcub sëñ Moustapha Fall ci Touba Fall moom ak sëñcub sëñ Modou Moustapha Fall ci Daara Fall bil fa la tàmbali ab liggéey kon sëñ Cheikhouna yaa salaam bu demee ba foofa ay maamam yépp jóge fa sëñ Mor Ñang Tayba ñu bàyyi ko ba fii mu ne nii jëwriñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Ñang rek lay sant du sant na neen kon fa mu wooteele maamam foofa la maamam goron fa la maamam jëmbat duñ fa jëmbat njobootu lislaam gépp daje fa dëkk yu nekk ñu de ko sanc ngir ceddo tund wa ñu sanc ko ngir diin lislaam kon bu wootee diin lislaam jëpp koy wuyu si murid dina ko wuyu si tijaan dina ko wuyu si xaadir yi dañ ko wuyu si laayeen yi dañ ko wuyu si ndax nii mu wootee noonu la maamam wootee wan maam si Ibrahima Fall bu gàmmu Musaa jot bu daara yi bàyyi Fall yi jëlee ay kaamil di jàng daara ñuy wuyoo Mbàkke dañuy jël di jàng daara yi tijaan yi si Amadou Baro jigéen jiite kon dañuy jël di jàng daara yi xaadir yi jël di jàng ba loolu moo waral maam bu kunta ma mu fa dëkkaleen jël doomam ji baax ji soxna Ami Kunta jox ko sëñ Modou Moustapha Fall maamam moom mii di maamam ji baax ji am ci sëñ Cheikh Ami Kunta Fall ak ñeneen noonu la ñu deewoon noonu la demee wan ak waa kër maam Alaaji Malick noonu la demee wan ak waa kër maam Imaamu Laay ca Yoof kon nag sëñ Cheikhouna daal la maamam rëddan ak sas mu tobbi woon
mi ngi ciy béy mbéyin mu rafet yan na ko ci yàlla jàppale defal ko tawfeex te du ànd ko barki suñu am di xëy di faal waaw jërëjëf ri dan war a xamante mi ne laay ba di xëy sëñ bi kon xam naa ne kàddu goo xam ne day jëm ci bis bi woote boo xam ne day jëm ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi mel na ne Sëñ Seexuna ren bis bi dafa yaatu lool Baye Moussa ni mu ko waxee léegi kon sëñ bi lan lay gën kàddu lay yëkkati yi mu jëm ci ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi te bis bi di bis boo xam ne bisub sant la waaye bisub social la tamit. waaw ak sa jërëjëf xanaa di santaat suñu borom rek ci tawféex ji ñu defal ba ñu bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi yëkkati suñu kàddu bu jëm ci bis bii ndax bis la boo xam ni bisub ndigal la bis la boo xam ni dañ ci feeñal njàngaleem Cheikh Ibra Fall te njàngaleem Cheikh Ibra Fall nag mooy njàngaleem Serigne Touba li ci dolliku nag ñun ñu amaat ci beneen cër boo xam ni ndax tudde gi ñu ko tudde maam Saliou loolu maa ngi xamal ñëpp ne rawatina taalibe yi aju ci kër sëñ Saliou Fall ne lu ñor Serigne Assane la ñor na ko lool wax na ni bis bi bisu boppam la kon nu ci waaye mën a bokk ci maam Saliou rek sëriñ bi mi ngi lay xamal ni bisub sëñ Cheikhouna bii ñuy def ca Taïba Mbay muy le 27 ci mois de décembre bii ñu nekk na nga ko bàyyi xel ndax yitteel na ko lool te dafa am loo xam ni dina fa zakir fa inna zikra tanfahul muminin te maanaam fàttali dafay loo xam ne day jariñ aji gëm wa inda zikri salihina tansilu rahma maanaam fu ñuy fàttali ko waaju baax yërmandey suñu borom dafay rot te bis bi sëñ Cheikhouna jublu ci lenn lu dul fàttaliku jimmi maam Cheikh Ibra Fall jooju kon képp koo xam ni ci Cheikh Ibra Fall ngay dund wala ci moom ngay wuyoo bis boobu war ngaa xam ne sa bisu bopp ñun nag ñi ngi jottali kàddu Serigne Assane ci mu koy soññee di ko fonkloo ñëpp rawatina nag ñi nga xam ni ñooy taalibe Serigne Saliou Fall yi dëkke ci soowu jant ci wàllu googu ndax côté nootoo googu waa njaboot gi ña nga fa Serigne bi nag mi ngi leen di xamal ni nañu bàyyi xel bis bi te waaj ko te ànd ko ak sëñ Cheikhouna Fall yaa salaam ñu mu fa yabal tam ci ay ndaw bu ñu ñëwee fekk leen fa ñu jiitu leen fa te bàyyi xel bis bu baax ñu fonk ko ndax bis la boo xam ni lépp njariñ la ndax bisub cant la bisub fàttaliku la te yooyu yëpp lu suñu borom digle la ihmaloo ala daawuda shukran maanaam cant dafa bokk ci li nga xam ni ci jaamu yàlla yi la waaye nag kon bu ko sëñ Cheikhouna wootee day mel ni mbir la moo xam ni lu ñu war ñun ñëpp la mu jël ko nag yanul ñu ko kon bu ci dara desul lu ñëw jayndi ko ñun ñëpp war nañ caa teew te la cay suñu wàll nag moo wuy si ko te dundal bis ba ànd ko ak moom ba mu ko tàmbalee di ci yëngutoog léegi yàgg na moom moo koy tàmbali ba dara dis ci loolu nag bis ba jëmmi bis ba nag kon day mel ni ñëw wuy si ci ànd ko ak moom loolee maanaam ëpp naa woyefal ëpp naa sàggane kon Serigne Assane nee na mi ngi koy soññi ñëpp di leen ci woo ñu ñëw ànd ko ak Serigne Cheikhouna dale ko ci rakki boppam yi mu bokkal Daaru Xafoor te ñu toog ci buntu kër njabootu maam Saliou gi ak seex yi ak taalibe yi ak mboolem soppe koo xam ne daal mbégum Serigne Saliou Fall sa mbég la wala mbégum Cheikh Ibra Fall sa mbég la bis boobu Serigne Assane nee na mi ngi la ciy woo gannaaw nag ba ci Serigne Cheikhouna amee nag ndigalul ki nga xam ne mooy borom yoon wi muy Serigne Amdi Khady Fall loolu daal kon mooy li nga xam ni moom la ñuy yëkkati ci kàddu yoo xam ni dafa jëm ci bis ba sëñ bi nag mi ngi santaat bu baax Serigne Cheikhouna sëriñ baa ngi koy sant mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal loolu mu wax nag ne jot na ko feeñ ci bis bi na ko wóor ni ab tàmbali la waaye dina ci gis leneen loo xamante ni bii sax dana ko wóor ni sëñ Saliou Fall rek a mat a jëflanteel ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw sëñ Baye lan ngay sof ci kàddu yi sëñ Aliou Badara mel na ne sëñ Cheikhouna bis bi woo na ci mboolem njaboot gi soppe yi xarit yi am di jàmm yi bis bi nag ren yaatu na lool ci fépp yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci. alhamdulilahi rabbil alamin xanaa gën a santaat suñu borom subhaanahu wa taala juliyaat yi Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam di ñaanal bu baax itam nag ñaan koo xam ne du dëkk mukk ci Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo taaj ndabul njariñ loo xam ne lu nit soxla woo ma nga ca ba noppi mu ne kaay leen xéwlu loolu daal damaa defee ne ak gàttañ lu ak tayel wërta tee la nga doon wuti ñu indil la ko nga mën koo jëfandikoo kon ni sëñ xale yu wootee dañ na sëkk
wala jot na sëkk ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju ci kër maam Saaliw waaye ni ma déggee sëñ Seexuna day mel ne woote bi yemalewu ko sax ci yoon wi muy Baay Faal gi déedéet ëpp na loolu yàlla ëpp na loolu waxut sax murid yi nga xam ne dañuy tuddoo ko tedd ki nee na yàlla ëpp na loolu waxut sax jullit ñi keese déedéet yàlla ëpp na loolu yàlla dafa moom lépp moom ñëpp moom fépp kon baatu fépp fu mu joti sëñ Seexuna woo na ñooñee baatum ñëpp ñu mu joti sëñ Seexuna woo na ñooñee ci yooyu yi nag lépp yooyu mi ngi ñaan suñ borom ci léppam yi képp ku mën a doon bu fa ñëwee su baa mu am yéene ñëw sax suñ borom faj aajoom saahiran wa baatinan bis bi gaaw lay doon mooy doon samedi 20 fan ak juróom-ñaar ca Taïba Mbaye di 27 décembre sëriñ Seexuna mi ngi ciy woo jullit yëpp rawatina murid yëpp xaasatan nag Baay Faal yëpp yàlla ñu suñ borom yóbbu ak jàmm barakati Seexul Xadiim. jërë ngeen jëf mbokk yi kon waxtaan waa ngi noonu ñu doon waxtaane maam Saliou Fall ak dundam ak mooy kan digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Seexuna Fall doon ko fàttaliku ci bis bi waaye ñu amoon ci jotaay bi sëriñ Alioune Badara Fall mi nga xam ne doomi sëriñ Daam la maam Saliou di kilifa ak jotaay bi waaye mu teewal fi mboolem waa kër maam Saliou Fall yëpp nag ak mboolem taalibe yi waaye Baye Moussa Seck mi nga xam ne it moom wax naa kàddu yoon wi la moom it dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ne def na ko ci maam Saliou Fall ci cosaanam ak bokk gi nga xamante ni bokk na ko ak ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouride akub liggéeyam waaye sëñ Bay fi nga duggit am na solo lool jotaay bee xaw a gàtt lool waaye kon dañuy doxal ba ci kanam kon mbokk yi waaw daayira Jësu Murid ñoom it daa mel ne waaw jërëjëf sëñ Bay waaw kon day mel ni liñ ciy dolli rek mooy maanaam daayira bi nga xam ne moo lënkale mboolem siti maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou muy Jësbul Murid te Serigne Modou Fall moom suñu am di Yaasin jiite ko ak ñun njaboot gi yëpp nañu xam ne bis bii suñu bisu boppa kon maa ngi koy woote ci turu sëñ Modou mi nga xam ne mooy président bi te ñu bokk liggéey boobu mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi te mooy gug maam Saliou tënku nag ci biir Jësbul Murid ñi ngi leen di xamal ni bis bi seen bisu boppa ñu ngi koy woote ci turu sëñ Cheikhouna nañu àndandoo ñëw wiisi ji te jàpp ci te taxaw ci ndax bis bi kat sëñ Cheikhouna deful ko kenn ku dul njaboot gi te njaboot gi nag day mel ni seenu dal mooy Jësbul Murid kon lu ci war nit rek ci kilifa yi ñun ñoo ko ca war a teewal jëfal ko ci kon nañu ko bàyyi xel ni ñu ko waxee noonu rek muy le 27 décembre di samedi ñun ñëpp ñu waaj jëm ci te xam ne bisu maam Cheikh Ibra Fall la boo xam ni lépp fu ñuy ku amul lu dul lenn nag foo ko denc boo fa déggee coow kenn wëru la faa jiitu ndax suñu alal mooy Cheikh Ibra Fall te moom rek la ñu sëñ Cheikhouna di sàmmal di ñu ko yëkkatil di ñu ko fésal te bëgg mooy ni ko sëñ Bay waxee ndab la loo xam ne lépp a ngi ci mu togg ko ba mu ñor bëgg ñu jariñoo ko kon su ci wootee ñëw jariñoo gi war naa jàppandi kon ñun ñëpp nañu waaj te dox jëm ci te ñaan sama borom mu yóbbu ñu ci jàmm ak salaam te Serigne Cheikhouna yàgg koo woote te yàgg cee dajeeg ndam yoo xam ne ndam yu kawe la ci barke maam Cheikh Ibra Fall wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërë ngeen jëf kon bis baa ngi noonu di am fële nga xam ne mooy Taïba Mbaye di samedi le 27 décembre 2025 ki nga xam ne mooy amal bis bi di Serigne Cheikhouna Fall yaa salaam di ci woo mboolem kuy jullit mboolem taalibe waaye di ci woo mboolem kuy soppe ak mboolem xarit ñu leen doon defal seen jotaay bu am solo boo xam ne waxtaane maam Saliou Fall ak maam Birane Ngane mi nga xamante ni mooy maami Serigne Amdi Khady Fall ci ni ngeen ko dégg ci jotaay bi kon ñu jox leen dig daje ca bis ba ca Taïba Mbaye incha allahu rabbi képp ku fa teew yàlla suñ borom defal la lépp loo bëgg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall kon dañuy jox Baye Moussa mu ñaan wala ñuy jox sëñ Bada mu ñaan waaw su ko defee ñu wàcc jotaay bi ñi ngi santaat bu baax nag ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi di Kawsara Fall info ak Yaa Salaam TV ak mboolem koo xamante ni rek yaa ngi ci liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax kon ñu jox leen di daje le 27 décembre 2025 fële ca Taïba Mbaye ak Serigne Cheikhouna Fall Yaa Salaam jërëjëf